asalaamaaleykum yéen waa Sénégal asalaamaaleykum yéen waa àdduna ñëwati nañ man El Hadj Fall fas yéene le présenté yi xew ci koor gi ñu ciy ànd ak kan Seydina Ousmane Souran moom lañ fas yéene àndal ci émission bi muy saa su nekk di lundi mardi ba mercredi ngeen mën koo am ci 14h fii ci Baol Média FM ñu ngi nuyu képp koo xamante ni moment bi yaa ngi toog duñu xaar ci sunu chaîne bi fas yéene déglu suñu émission bi waaye itam fas yéene participer ci sunu émission bi Oustaz maa ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatulah. baa yaa ngi am jàmm. sant alhamdulilah. Oustaz tey tàng na de. tey moom macha allah xaw na tàng tuuti waaye nag sant rek. wala yëgoo koor gi. dégg naa ñu naan tàng na nii rek. yëgoo ko waaw dégg naa ko nii rek. nitu yàlla sama temps la ñëw yëg koor gi quoi. dégg naa ñu naan tàng na nii rek. dégg nga ja. waaw dégg rek. Oustaz ñax nga de. waaw xam nga nit ki mën a ñàkk rek du tàng. nit ki mën a tàng ba pare. dafa am ñoo xam ne ñoo am tàngaayu yaram. loolu duñ ko leeral internet yi de man moom duma la may dara. ñu ngi lay nuyu di la siyaara baax. voilà di la delloo siyaara. di la jaajëfal di ñaan sunu kàddu fekk la si jàmm. amiin nuyu ak siyaara baax Cheikh Mahamadul Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye di nuyu bu baax ak siyaara sama buntu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul muy Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Saliou di ko nuyu di ko siyaara di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye di nuyu baax sunu technicien di nuyu baax sunu PDC ak soxna Warka Fall mboolem ñi nga xam ne ñoo yëngu ci kër gi di leen nuyu di leen siyaare di ñaan sama kàddu fekk leen si jàmm. jërëjëf Oustaz nuyoo bi am na solo macha allah ñaan gi tamit am na solo yàlla na dal ci ñëpp. amiin ak ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel tamit yàlla na dal seen kaw. Oustaz tey ñu ñëw ci li nga xamante ni moom lañ àndal. mu ñuy dooleel saa su nekk ci sunu émission. may wax ne duñ ko fàtte benn yoon parce que mooy jëmmal émission bi waaye itam moo ñuy dooleel ñun ñi nga xamante ni tey jii ñooy ànd ak yéen. di leen présenté émission yi xew ci koor gi saa su nekk Oustaz tey nga indi bi da ngaa soppi mbir mi. lii di Xelcom Xéewal. ñu bind ci Assafi Oustaz lii sunguf la daan doon de wala waaw dama cee liggéey ñaari produit sunguf ak liquide. tey Oustaz. sunguf ak liquide parce que am na ñoo xam ne bëgguñ sunguf. maanaam ndox lañu bëgg di naan. ndox lañu bëgg di naan. ndeysaan. teewul ñaar yëpp baax. waaw. kon mu ngi noonu. bii moom la ñuy wax Assafi yi. bii lan lay faj Oustaz. dama faj lu mel ni soit ñi siti yaram buy xasan. bët yu xasan. tànk yu métti yaram buy tàng. baax na itam ci koo xam ne nii day faral di gaaw yéeg boppam. moom itam baax na ci waaw kuy gaaw a daanul nii. baax na ci lool. waaw. góor dana ko jëfandikoo jigéen dana ko jëfandikoo. manque d'appétit. Oustaz xanaa bii kenn du ko naan ci weeru koor de manque d'appétit. kay danañ ko naan ci weeru koor parce que nit bu feebaree moom. du tàmm. manque d'appétit de boo fi waree de problème mais nag sunguf bi moom am nañu ko wàññi ngir koor gi nee dañuy bàyyi ba koor gi jeex parce que dañoo ragal xiif bi. mooy comme li nga wax nii. mooy gën de Oustaz dugub nga ni wala li dugub. lii finigéré la. finigéré wala finigéré. moom la arab di wax xulba. lu muy faj. finigéré bëri na lu muy faj man ñaari mën naa ne lu ma ci bëgg a faj. Oustaz taxawal ma laaj ba ngaa ko ne lan moo tax yéen ngeen bëgg li ngeen yor lépp di faj lépp wala da ngeen yor yu efficace yu bokkul ak yeneen ñu yor wala. mais garab ko xam te xam li nga ciy faj. garab la tudd saa yu ko xamee nag. maîtriser ko ci mën a faj. kon benn garab mën naa faj feebar yëpp. feebar yu bëri. yu bëri. waaw yow sa garab feebar yu bëri la mën a faj waaye mënul faj feebar yëpp. non. amoo feebar buy faj dee. buy faj dee. ñàkk dund. amoo ko ñàkk dund. voilà ñu continuer ba léegi ci huile de peau bi. bi macha allah mooy itam moom ngay gis ni ñi nga xam ne ni seen kanam dafa xaw a am nu mel lool moo xam dafa ras wala dafa xam wala heure wala ñi nga xam ne dañoo xeesaloon ba nga xam ne ni seen kanam gi macha allah na mel yàlla na la ko yàlla nëbb ñoom itam bu ñu ñëwee incha allah rabbi danañ ci mën a am muy huile bu efficace bu yomb itam te disponible incha allah rabbi moom. Xelcom Xéewal. waaw góor fulla. waaw góor moom ñëpp xam nañ ne fulla la war a am. bii. góor fulla daa uyu turam gis nga góor. saa yoo amoo bu fekkee da ngaa manqué fulla si biir kër rek amatoo dara. maanaam biir kër wala biir néeg. biir kër. ak biir néeg xam nga li ma ci gis kay du ma ko liir waaye xam naa ne lii biir néeg la du biir kër. gis nga nit boo amul kàddu si biir néeg. doo am kàddu si biir kër. dañ lay yàpp. ku la war a xamal ku lu wartu xamal la. kon de war nañoo jël ci produit bi ndax ñu am fulla fépp. waaw lii moom farata la. góor fulla bi daa mel ni moom dama koo xàmmee loolu dañ koy diw ci yaram wala du moom. waaw bii moom dañ koy diw ci bopp am na beneen bu ñuy diw ci yaram. bopp la ñuy diw waaw. bopp lañ koy diw. lu muy faj bii petit modèle bi la. lu muy faj. moom itam day sexal karaw da koy liisal ni nga xam ne ni itam seen karaw bopp day faral di dagg baax na ci lool moom macha allah waaw. voilà kon mbokk yi ñoo ko gisandoo produit yu am solo yooyu nga xamante ni saay bu ñuy def suñu émission yi xew ci koor gi dañ leen koy présenté mu nekk produit yoo xamante ni jëwul lu dul saafara feebar yi nga xamante ni moo nekk ci doomu aadama parce que doomu aadama ak feebar ñoo ànd waaye itam day laag mu faju rawatina ci garab yi nga xamante ni suñu borom moo ñu ko wàcceel ñu fas yéene di ci faju ba ni ñuy dem ndax faju mënul ñàkk képp koo xamante ni soxla nga ci produit yooyu da ngay daal di dem ci chaîne YouTube cabine Xéewal cabine Xelcom Xéewal boo demee nga visité ko boo ko visité di nga gis produit bu nekk bi nga bëgg
yëpp am na fa nga visiter ko xool ko après loo ko mën a jëndee nga xool ko yëpp prix yaa ngi foofu noonu bu fekkee tamit da nga bëgg a jot ki nga xamante ni moo koy jaay mën nga woote ci numéro yi ngi ma leen di bëgg a jox 77 861 53 25 wala nga woote 77 913 86 wala nga dem ci seen boutique Xelcom xéewal mu ngi partout gars yi fu nekk la ñuy jaar pour di joxe produit pour askan wi mën cee jëriñu. Oustaz ana looy waxaat ci produit bala ñoo dugg ci biir directement émission bi. waaw macha allah jaajëfal ñëpp rek wax na ku ci bëgg ak leeral daal produit yi ñu yor bëri na peut-être xañ na benn bu ci ne présenté ko leeral ko rek day jël émission bi day jël temps bi waaye ci tënk rek bii nii am nañ ci fenugrec bi les grains bi la. am nañ ci poudre am nañ ci huile am na itam yeneen produit yoo xam ne ku ci feebar te jàpp nga ne war nañ laa mën a faj incha allah soo jaaree ci numéro yooyu nga wax la rek incha allah danañ ci mën a déggante ak yow wala nga bëgg ko la seetal moo xam ne nga dugg ci mbirum soxna wala kër wala yeneen soxna yéen sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ay ñaan amul kenn ko taxaw seetal wala defal ñaan nga am danañ ci def ñaan danañ ci seet yow tey boo ma defaloon ñaan tey kañ laa am jabar dama lay seetal ba pare xam lan mooy sa gàllankoor cat la wala rab la wala def la. léegi su ma bëggee ki ma bëgg ba pare indi la ko boo ci gisee cat ak naan cat. bu fekkee cat moo lay gàllankoor góor. cat dana ko gàllankoor waaw dama ne su ma indee ki ma indi gis maam bëgg ko. waaw indi ko présenté ko pour nga defal ci ñaan la danga bu amee cat da nga naan ma cat la. waaw bu amee cat dama naan daa am cat. bu fekkee yow si jëmm yaa am cat man la cat la comme li ma la waxee léegi góor gi. cat nag moom oustaz nay fekk boo mën a gindi ba pare bala nga naan ko kii cat la ndax da nga yàq loolu yàq nga gëll. cat moom. waaye da ngay fexe ba def loo xam ne ni moom dana ko mën a ànd ak moom incha allah rabbi ta cat loolu dana ko yàq xam nga yaakaar naa du ñàkk bis comme ni ma la ko waxoon danañ ci ñëw ci yaatal baax am na benn secret bu ñuy wax xaati katay ne ko ki nga xam ne dafa dugg ci jigéen ba pare jigéen googu am gaaf wala jigéen nga dugg ci góor ba pare mu am gaaf googu mu ragal gaaf gu jëlee ci yeneen loraange waaw gaaf nag dafa am ñaari gaaf gu baax ak gaaf gu bon ne ñaan yàlla dal ci gaaf gu baax rek waaw kon yàlla ñu yàlla defal gaaf gu baax gaaf moom dama daan dégg ñaa baaxul kon bu saa di ñaan gu baax yàlla ñu yàlla defal gaaf gu baax mënta ñàkk mënta ñàkk gaaf mënta ñàkk waaw kon yàlla ñu yàlla defal da ngay dégg ña mag ñi ñaan kii gaaf gu baax la yor waaw gaaf gu baax la yor damay dégg mag ñi voilà comme ni ko oustaz waxee noonu la ñu dugg directement ci li nga xamante ni mooy sunu sujet ndax heure bu ñu dikkee rek dañuy dikkee ak yéen ci xew ci biir koor gi du ñu tàyyi di ko waxtaane ak yéen parce que farata la te ku nekk da ko war a xam saa su nekk képp koo xamante ni aussi bëgg nga participer ci sunu émission bi wala nga bëgg a woote wala joxe say ay laaj mën nga woote ci 88 628 19 05 wala nga woote 33 896 14 65 wala nga woote 77 177 43 70 boo ci wootee di nga mën a participer ci sunu émission bi nga xamante ni mooy li ci xew ci kër gi oustaz waaw daam lu ma la bëgg a laaj bala ñuy commencer parce que man fan yi damay gis benn booy day tëdd di gént waaw li muy gént ci biir koor gi de maanaam nelaw bay gént di gént di sëy oustaz gént di sëy moom lu ñu ci wax ci biir koor gi maanaam ci biir koor gi ngay gént di sëy macha allah barakallah laaj nga laaj bu am solo boo xam ne nii ki naroon sàppe sax dana taxawaat dégluwaat question bi muy gént ci biir weeru koor di sëy gént ci biir weeru koor di sëy boo ko defee yàqul sa koor boo ko na tareel gént la soo géntee di sëy soo yeewee demal sango ba set continue sa koor oustaz nga ne gént di sëy yàqul koor oustaz nga ne gént di sëy yàqul koor kon gars yi ñoo ko déggandoo maanaam gént di sëy daal yàqul koor la bu fekkee da nga ko gént xëy nga bëgg ko appliquer moom da yàq sa koor te da ngay am bàkkaar comme appliquer comme nan oustaz gént naa ndaw su rafet may jaxasoo ak moom dama war a xëy rek dem seeti ndaw soo jaxasoo ak moom loolu baaxul bàkkaar da ci am waaw kon ñoo ko déggandoo gént di sëy oustaz nee na dara nekku ci waaye nag li bon mooy nga yeewu ne maanaam li ma doon gént dama ko war a pratiquer loolu daal oustaz ñaawlu na ko diine bëggul loolu waaw diine bëggul sëy ci weeru koor waaw oustaz daa mel ni bëri ngay laaj de trop li ma seen nii de oustaz man ak yow tey dafa war a tàng jël parce que internet yi waaw maanaam dafa am ci ñoo xamante ni maanaam bu ñu suivre vidéo yi après dañ may jox seen ay questions yoo xamante dañ ma koy jaarale ci WhatsApp bi ak genre yooyu questions yi oustaz dafa war a ñëw te sa biir wax oustaz dégg naa nga ne gént di sëy dara nekku ci waaw oustaz boo géntee di sëy ba sa kii bi génn nag yàqul koor gént di sëy ba mandiwuma génn yàqul koor mais dana yàqal nit ki ndax kooku daa am rab bi mu am moo tax muy gént di sëy ba say affaire yi di génn waaw yàqul koor yàqul koor oustaz moo ko waaw mais
boo xëyee ne boo jógee maanaam ne li ma doon gént dama ko war a pratiquer ci weeru koor bi dafa yàq koor ba pare dafa araam waaw wala araam dafa araam damay bañ araamal ko ñu naan araam dafa araam léegi foofu ci la ñuy ñëwaat ba tey ci génn ci sëy boobu noonu parce que oustaz damay dégg des fois wax waaraatekat yi di wax naan sëy ci weeru koor am na ci ñum dagan ñi ne sëy ci weeru koor dagantu ci kenn maanaam waxuma weeru koor mais ci bëccëgu koor pour ñu ma bëgg a dégg ci bëccëgu koor waaw oustaz loolu mu bëgg ci ay leeral bëccëgu koor am na ci ko ñu ci mën a sëy ñoo xam ne nii dañuy yor seen soxna misir l'islam sant leen ñu mën a woor ba pare ñoom ñu mën a sëy ci bëccëgu weeru koor te dara du leen ci dal voilà loolu nag damay dégg waaraatekat yi ñii naan loolu am na ñoo xamante ni mën nañoo sëy ci biir bëccëgu koor am na ñoo xamante ni nee nañ kenn warut a sëy ci bëccëgu koor léegi oustaz loolu dama bëgg nga leeralal ma ci man sama bopp mu ubbeeku pour ma xam ñan ñoo war a sëy ci bëccëgu weeru koor ak ñan ñoo ci war a sëy macha allah kooku mooy ki nga xam ne nii dafa yor soxna bàyyi soxnaam ci kër gi moom mu génn na dem tukki waaw tey ci misaal mu jóob caat jógee fii dem tukki moo xam daa dem Dakar Oustaz da nga yeb DG nag ndax man dama gis exemple booy jël ci DG nga ko bëgg a jël quoi dama gis ne dafa mat a jox exemple parce que njiit la te woyof na te macha allah loolu moom waaw tey mën nga jox exemple keneen mu gis ci boppam mais bu dee moom ak waaw woyof na macha allah tey mën a tukki dem fu mel ne Dakar wala Ndar wala fu ko neex moo xam Amérique bitim réew New York fu ko neex su demee ba ñëw nag fekk soxna si nga xam ne ni da koo bàyyi woon ci kër gi daa amoon li ñuy wax gis baax maanaam jigéen dafa am fu muy toll dafa am deret juy génne ci moom deret jooju buy génn lislaam dana ko bul woor bul julli na booy gis baax doo woor doo julli waaw jigéen ji léegi nag moment booba du woor du julli su fekkee dafa mu jóob caat dafa tukki ba ñëw fekk nag soxna si di door a gis set maanaam diggante ba mu doon gis baax léegi set na su sangoo ba pare fekk mu jóob caat ba mu jógee ci tukki ba di ñëw wóorut su ñëwee mën naa jaxase la moo tax mu jóob caat ma jógee ca tukki ba ñëw wóorut lislaam da lay wax ne la bu fekkee da ngay tukki wala nga jógee ci tukki di ñëw ragal na yow kat loraange dana dal sa kaw ngir coonoy tukki ba su boobaa teggil ni la koor ga waaye nag après koor gi da nga koy fay maanaam boo tukkee waaw boo tukkee koor wàcc na la bu fekkee mënoo ko waaw tey yaa ngi jógee fi jëm Dakar nga ne man ka ragal naa ne bala ma àgg Dakar danaa sonn goo xam ne buy hôpital dana ci am wala sama bakkan mën na ca wadd su boobaa lislaam danaa teggil naa la koor gi waaw loolu amut bala ñu continuer ci débat boobu wala sax dañu ko ne peut-être ma dikk foofu laaj la léegi comme moom mi nga xamante ni moo jógee ci tukki ba ñëw waaw wóorul fekk soxnaam gisoon baax waaw ci jour bi mu ñëwee soxna si jour boobu la set ba sangu léegi ñoom mën nañu sëy jour boobu waaw parce que kee wóorul moom tamit wóorul waaw te kii lew na ko doom d'accord te kii lew na ko doom très bien kon maanaam ñi doon wax naan sëy ci weeru koor ci bëccëgu koor ñi naan baaxul ñi naan baax na ñi naan kii la war ñi naan kii la war kon bu ñu la dégloo xam nañ ki mu war jamono ji waaw kon bu dul ñooñu ñaar rek waraatul keneen xanaa ki nga xam ne ab yéefar la moom nekkul ab jullit boo xam ne ni weeru koor la ko war maanaam ki nga xam bokkuñu diine kooku moom itam la muy def war na ko parce que bokkuñu diine wóorul quoi waaw li moom concerné ko moom nekkul sunu diine voilà léegi oustaz waaw ci koor googu noonu ki nga xamante ne tey dafa jógee réew ma dikk maam wóoru maam foofu kan mooy ban distance la diine maye ne boo fa eggee waroo mën ngaa bañ a woor soo ko mënul waaw moom dalaa wax na saa yow tukki rek saa yow tukki bu fekkoon ne julli la danaa la boo amee juróom-ñeent fukki kilomètre may na la ngay wàññi laa bëgg comprendre voilà parce que julli ak woor bokkuñ voilà juróom-ñeent fukki kilomètre waaw juróom-ñeent fukki kilomètre nu ñu koy waxee ci français juróom-ñeent fukki kilomètre 90 voilà 90 kilomètres voilà dama bëgg xam nga am na ñoo xam ne oustaz dañ lay déglu mais yooyu duñ ko xam bu 90 kilomètres moom ngay am ci diine waaw maam woor dog lay dootu la obligé ne force da nga war a woor parce que wàññi boo ko mënee la boo ko mënul la loola maanaam julli la bu fekkee koor la moom danaa la booy tukki rek ñëwagul ci julli koor lañ nekk koor moom ci li ma jàng gum gisuma fenn fu lislaam rëddi aw rëdd ne la boo amee kilomètres yi bul woor waaye tukki rek la waaye dalaa wax booy tukki boo ca ragalee loraange su boobaa teggal na la koor gi ba keroog ngay ñëw wala boo demee ba àgg nag bu fekkee da ngay toog su boobaa mën ngaa dog koor gi waaye boo àggee na nga commencé wooraat ba keroog ngay ñibbi si waat mais nag bu fekkee ne gis nga yoon wi lu mu sori donte bitim réew ngay dem te gis na mën nga ko woor su boobaa mën woor ko wàññiwul dara waaw léegi ñëwal ci julli comme ni nga ko waxee léegi
julli gi bu fekkee da nga am juróom-ñeent fukki kilomètres l'islam may na la nga wàññi ci kan la may nga mu wàññi mooy ki nga xam ne day tukki bu dagan yow sàcc woo njaala ji woo fenoo yi da ngay dem nga tukki su boobaa l'islam may na la boo amee juróom-ñeent fukki kilomètres nga wàññi mooy lan dama daa julli ñeenti rakk tisbaar léegi l'islam nee na ma julli ñaari rakk tisbaar daana julli ñeenti rakk tàkkusaan mu ne la may naa la nga julli ñaari rakk l'islam dafa bëri yërmande booy tukki la wala boo eggee soo demee ba àgg maanaam boo xasee am kilomètres yi rek waxtu bu la fekkee ci yoon mën ngaa wàññi sax ci yoon bi non ba tey yaa ngi dem àgg goo maanaam comme par exemple waaw man ma jóge fii di dem Dakar léegi diggante may dem Dakar ci laa war di wàññi waxtu julli yi wala su ma eggee ba toog ba nekk Dakar foofu laa war a wàññi waxtu julli yi wala déet soo jógoon fii jëm Dakar waaw nga xam ne fii ak Dakar ci misaal 200 kilomètres la voilà 200 kilomètres la léegi am nga yow juróom-ñeent fukki kilomètres waaw waxtu jot na la ci yoon wi waxtu woo mën nga koo wàññi mën naa ko wàññi waaw bu fekkee nag mën naa ko wàññi ba di may egg waaw su ma eggee waaw damay fayaat yooyu wala maanaam damay continuer di julli par ñaari raaka ba di ma ñibbi beaucoup su fekkee ne foofa nekkoo fa dëkkuwaay nga xam da nga fay tukki nii yoroo fa soxna soo boobaa mën nga di wàññi ba keroog nga ñibbisi bu fekkee ne da nga faa yor soxna moom wàññi ko du war ndax da ngay mel ni ku fa dëkk waaw cey diine soo fa yoree soxna da ngay mel ni ku fa dëkk moo tax lislaam wàññiwuloo wàññi gi itam nekkul force nekkul ne su ma ko defee daf maa war su ma ko defee damaa war lislaam da laa sant rek ne la boo ko mënee wàññil bu fekkee ne diis ci yow bu fekkee itam ne du diis ci yow jullil matal cey yërmande waaye foofu itam dafa am benn sew-sew bu ci am muy maag yow tey bu ñu àndoon di tukki bu ñu demee ba fu mel ni Thiès waaw nga xam ne war nañoo wàññi ci misaal ñu ne Seydina mii kat doy nañu suñu diine nañ ko jiital xam nga foofu am beneen sew-sew am na fa man damaa war a julli wàññi léegi kii wàññi naka lay jiitee ñëw ci oustaz doo pause dafa war a jiite wala warut a jiite war naa jiite bu jiite day wàññi wala day yokk bu jiite mën naa wàññi ñi mu jiite nag suy wàññi itam moom si jëmmam na wax bilaal bi maanaam kii jottali ne ko damay wàññi man damay tukki damay wàññi su ma amee ñaar rakk damay sëlmal na ko leeral nit ñi ndax am na ñoo xam ne xamuñ luy wàññi jàpp ne bu imaam wàññi dañoo war a wàññi te ñoom ñu dëkk waruñu wàññi léegi ana oustaz ku wàññi nu muy demee ci jàkkaay jàmbur di jiite nag kii dolli ki dul wàññi moo mëntu jiite kii wàññi waaye kii wàññi mën naa jiite ki dul wàññi déedéet oustaz maanaam kay fi may waxee mooy maanaam waaw kii dégloon ma dekkote la waaw soo jiite wax ko kii jottale ne ko imaam bii musaafir la moom day wàññi lislaam da koo sant mu wàññi mu wàññi moom léegi maamam yi topp ci gannaawam ña nga xam ne xamuñ ni kii jiite gan la daa war a wàññi xam ko su boobaa imaam bu amee ñaar rakka na toog taayal sëlmal bu sëlmalee nag léegi comme waxoon na ne imaam day wàññi ña toppoon ci gannaawam nañ jóg àggali seen julli taayal sëlmal ñooñu ko leen di jiite ñoom kenn ku ci ne da nga indi sa julli bopp àggali da ngay mel ni ku ñu rawoon ci julli te moom force laa war a jiite kon déedéet nga yaakaar moom bàyyi dem julli ji ca wet ga moom kese gënul mën naa julli ci wet gi waaye bu ñu ko doyloo ba jiital ko ndax daa am ñoo xam ne dañuy bëgg barkeelu si ñoom léegi bu ñu ñëwee nag léegi sama saar gi tey bu ñu demoon Dakar wàññi waaw ci jàkk dem di jiite yoon la mën ma jiite déedéet oustaz voilà léegi lu tax waaw li tax ma la du yoon mooy bu fekkee ne jàkka jooja am na imaam yu fa nekk yoo xam ne ñoo nekk imaam yi jumaa ji du yoon rek yow nga ñëw julli di leen jiite waaye bu fekkee ne yow dañoo bëgg barkeelu ci yow ne la imaam kaay jiite man kay bu ma génnee oustaz dañuy bëgg a barkeelu waaw ci man léegi nag bu ñu bëgg man kay xam nga ne nag boo ma xoolee rek xam ne su ma génnee gaar yi bëgg a barkeelu macha allah waaw léegi nag bu ñu bëggee barkeelu ci yow yow wax ko ki jottali ne ko damay wàññi léegi bu ma wàññee ma pare ñoom ñooy julli ku ne sa julli bopp eggale sa ñaar rak waaw parce que boo leen ko waxul oustaz diine soxorul nag déedéet daa mel ni waaraatekat yi ñoo xam laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa yàlla neen tegut benn bakkan lu mënut bëri na yërmande waaw tegut benn bakkan lu mënut alhamdulilah waaw kon kay benn bakkan tegut lu mënut koor gi wala léegi oustaz waaw ci foofu laa bëgg di kat am léegi lu tax man waaw su ma toogaan rek wóoruma maa am ñu ne ma dox wóoroo ma ne man damaa mënut woor lu tax mënoo woor ma ne damaa ragal koor léegi damay jëm bàkkaar oustaz waaw bu fekkee ne ragal ga dafa am lu mu àndal amu ànd ak dara lu ragal rek déedéet da nga seen bàkkaar waaw kon kay yërmande ji daanaka kay ndax lislaam lépp lu lay tegg rek day fekk ne mënoo ko waaye lépp loo mën rek teg na la ko oustaz waaw léegi bu ñu génnee foofu
fan yi dégg nañ benn polémique tamit comme ni ma ko ndeewoon léegi ci boobu ndax ñun à chaque fois rek dañuy teewlu tamit askan bi polémique bi mu ngi nekk ci mbiru njaaloo mbiru maanaam lekk yàpp lu daganut ci yow maanaam lu daganut ci yow nga lekk ko ay moment yoo tool lekk ko ak nga comme par exemple naan sàngara aussi nga def ko xam nga dagana lu ñu ko suñu diine waaw lekk yàpp nit tamit dagana lu ñu ko mais dama dégg ci yenn waxtaankat yi ñi naan day am moment booy toll dañ lay daganal maanaam mbiru njaalo mais aussi dañ lay daganal nga lekk ci yàpp nit dañ lay daganal tamit nga naan sàngara oustaz yooyu yan moment lay doon diine moo ko wax wala nit ñi ñoo créé wala dafa am ay moment yoo xamante ni diine dafay nangu nga def loolu da nga dugg ci question bu yéeme bu doy waar moo tax damay bëgg nga rappeler sa numéro bi ñi ci am lu leen lënt ñu mën a ànd ñëw doy waar rek laay dugg moom ci 77 177 43 70 très bien kon 77 177 43 70 li ñu wax léegi ku ci amul lu la leer duggal nga leer la ko incha allah balaa émission bi Ousmane daal dafa ñëw pour ubbi porte yi maanaam ci faj leen waaye itam ci xamal leen ba tax na képp koo xamante ni bëgg nga participer ci émission bi yaa xam da ngay poser question wala sax ngay joxe sa ay contribution sa ay xalaat ci débat bi mën nga woote 77 177 43 70 wala nga woote ci 33 896 14 64 kon Seydina Ousmane ñëwaat foofu noonu ci question bi ma la njëkk a posé l'islam bu loo waxee ne daganal na dara nekku ne daganal goo xam ne ni gu dagal la waaye yow ma am xel yaay déglu borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne yaa udxulul albaab borom xel yi laay waxal. maanaam suñu borom moom heure bi wax borom xel lay waxal. waaw. mais man mii de heure mooy borom xel. macha allah loolu tax ma sawar a ànd ak yow. kon baax na l'islam bu la waxoon ne tey sëñ Fallou. sooy tukki sañ nga boo demee ba ca àll bi. soo gisee ab médd nga dagg ci nga lekk nga togg ba mu baax nga lekk. booy tukki waaw boo demee ba nga xam ne xiif nga tumuranke amul lenn loo lekk nga gis a medd sañ nga caa dagg defar ba mu baax nga lekk nee na doo ci am benn bàkkaar. waaw doo ci am bàkkaar. l'islam bu lay wax loolu loolu bu lay wax loolu. tegtal woon ne da ngay dox ba gis a medd rek. jàpp lekk commencé jàpp di lekk. l'islam lam la wax mooy. soo demee ba nga xam ne jaaxle nga amoon lenn looy lekk. te lekk gi kat daggantuun ci yow. waaye nag bëgg sooy sa bakkan moo tax nga koy lekk googa daggan na ci yow. waaye saa yoo xasee lekk ba suur nag lekk googa day araam ci yow. dagganul sax nga si jël naan damay yóbbaale. maanaam su ma la dégloo daal. mooy moo fa sës. mooy tax nga utiliser ko. c'est ça merci beaucoup. bu fa sësul waroo koo def. déedéet. léegi oustaz bu fa sësee. tey ma ànd ak. kenn di tukki. ñu dem ba ci ay digg fu métti. ñu xiif. gis ñu leen luñ lekk. am naa droit. maanaam dagg ci kooku. mu dagg ci man. ku nekk lekk. waaw bu koy wax diine nangu na ko. li ma la wax léegi diine bu koy wax nekku ne dagg carrément di lekk ci nit ki waaye jël ci lam yor su ma yoroon alal man tey nangu ma la koo jox te nayee naa lekk su boobaa l'islam may na la nga jël ci li ma yor dem jënd ak lekk ñëw ñu lekk loolu moo tax l'islam di wax waaye tegtaloo dagg nii di lekk mu mel ni am na ko yëg lu ñu ànd ak moom ci téléphone bi waa ak seegul bu ñëwaatee ñu jël ko tegtaloo dagg carrément di lekk nii waaye alal ja ma yor su ma feebaroon man nga xam ne mënulu ma sama bopp dara sax alal jooju yow man ngi saa jël dem jënd luñ mën a jëfandikoo nga ñëw ñu lekk te doo ma ci wax dara waaye nag bu ma demee ba wér man nga ma ko wax. yow daal oustaz li ma la déggee ci tënk. waaw mooy bu fi sësee. waaw bu fi sësee maam lekk lu suñ borom daganal. maam lekk lu sa diine daganal. waaw bala nga koo def na fi sës maanaam. boo ko lekkul sa bakkan maanaam mën nga cee ñàkk sa bakkan. waaw loolu daal la diine wax. kon su ma la dégloo maanaam xamp ci nit xamp ci nit. loolu dara nekku ci bu fekkee moo fi sës. waaw kon maam diine daganal na loolu. waaw d'accord. xam nga diine dafa am lu muy daganal te loo ko def. yow diine bu la waxoon ne mais nag oustaz. man naa am de bu dee ba sës fi parce que diine lu mu wax rek am na lu tax wax ko mën naa dem ba sës fi ndax gars yi bu nit ñi ñu ngi jël gaal gi di dem temps yi ci passé gis nga ki jëloon gaal gi dem ba ci biir di yuuxu naa amul lu mu lekk amul lu mu naan waaw waa ji di expliqué naan dañuy dem ba ñun ci suñu biir nit di saw ñu koy naan kon am na fuñ tolloon léegi même yooyu noonu day dagan boo lee ci mu yaa fi sës waaw diine da koy daganal sawum ni dagan na naan ko dagan na waaw sawum nit naan ko dagan na ci sawum xar naan ko dagan na ci bu sësee wala déedéet wala heure bu la neexee su la neex nga naan ko heure bu la neexee waaw déet oustaz taxawal ka koy naan dafa am lu tax mu koy naan mbokki internet yi kon yéen a ko déggandoo oustaz mooy wax ba tey man
bu oustaz duggee fu xóot rek damay daal di taxaw di ko xaar pour muy développé fa. merci beaucoup bu ko defee ñu àndaat man ak moom. léegi day dikk ci foofu ba léegi oustaz comme ni nga ko waxee woon ñëwaatal ci naan xarum. naan saw xar ak. saw nit. ban moment nga koy naan wala heure boo ko sentiree. rek dem mën ngaa dem naan. nekku de boo ko sentir da nga koy naan mais day fekk nga mar comme li nga wax léegi ba jaaxal am mooy lenn loo naan. maanaam du fi sës. su dee sawam xar mi nit ki mën naa am ndox nii mën koo naan te du ko naan dem naan sawam xar. subaa day fekk muy faju. sawam xar day faj. day faj. loo tax doo ci dimbali internet yi wax leen li muy faj pour ñoom itam bu amee feebaroo dem faju ci. gis nga mag ñi daanañ fekk suba teel kuy sawalal. ñu yee xar bi suba teel xar bu tëddee. ba jóg saw ma mi njëkk a saw. da ngay dàq xar ba mu jóg nga taxaw buy commencé saw nga dékk pot bi. su sawee ba pare nga jël ko xent ko jox ko fii sawlal mu naan ko loolu daa baax ci saw koy sawlal. maanaam bu ko naanee dootu sawlal. déedéet. kon ñoo déggandoo boobu garab ci sama oustaz heure bu ñëwee indil leen xéewal boo xamante ni fii rek laa am ci Baol Média FM di wax ne képp koo xamante ni bëgg nga participer ci émission bi defal 77 177 43 70 nga participer yaa xam da ngay woote da ngay laaj wala yaa xam na nga joxe sa contribution mais émission bi c'est pour vous oustaz ñu continuer ba léegi ci njaaloo bi waaw parce que njaaloo bi ba tey tontuwoo ma ci ndax dañ ko waroon duggoon ci comme lekk moment beeg yooyu waaw léegi njaaloo bi oustaz kañ lay dagan ci doomu aadama maanaam kañ la ko diine daganal moom mu njaaloo njaalo moom du mos a dagan ci nit ki oustaz pourtant am na ay oustaz yu mag yu génn naan ne njaaloo dagan na déedéet guerre bi de moom yéen la moom wax bu wër la waaye wérut wax bu wér la bu wër la waaye wérut wax bu wër waaw maanaam wax bu wër àdduna la waaw waaye wax bi wérut déedéet leeral la wax bu wër la waaye wérut gaa ngi lay déglu de leeralal lu tax nga l'islam du la sant ngay njaalo l'islam du la accueillir ngay njaalo l'islam du la ubbil buntu njaalo l'islam danaa la sax bul jege daa takk repoussé na waaw macha allah bul jege bay njaalo l'islam dafa la wax na sax ne la yow tey boo tukki woon nga xam ne da ngay soxla sa bopp tout le temps may na la nga def li ñuy wax booy lu doy waar rek waxuma nag ñi def ngir fore ay waay oustaz ñëwal gaaw l'islam may na la nga gis seen si ndaw nga bëgg ko mu bëgg la nga takk nga signé moom contrat ne ko fekkee 5 jours nga fay am 1 mois 15 jours moo xam la nga fay am nga signé moom contrat boobu ne ko damaa bëgg ñu fas ñu ñaar suñu diggante ab sëy mu taxaw li fi ak 1 mois bu 1 mois bi xasee mat jeex na léegi nag bu 1 mois bi xasee mat yow booy tourné yëpp sëy boobu moom fa la yem. diine ko wax wala yow yaa ko wax. diine moo ko wax. diine moo ko wax. waaw kon ñoo ko déggandoo. waaw diine moo ne. waaw may na leen loolu. may na leen. le fait que ngeen di jaaloo. diine nee na may na leen. ngeen di dem. ci li nga xamante ni. mooy contrat yi maanaam bu ngeen génnee. te tàmm maanaam noo ko waxee sëy wala. waaw kay. oustaz ko man samay wax day leer. c'est ça léegi may na leen ñoom ñu dem. daal di def contrat ñoom 1 mois wala 2 mois pour mën a sëy kooku noonu ba keroog ñu ñibbi si waat. ba contrat bi jeex. waaye nag nekkul dañuy signé contrat rek commencé de. léegi oustaz day fasu heure bu la ne contrat la bu contrat matériel sëy bi tas na. day fasu. dañuy fas sëy bi. dañuy fas sëy bi. waaw bu ñu ko xasee fas nag waaw oustaz. waaw am na loo wax lu am solo waaw oustaz. diine moom xam na contrat ak déet yooyu pour man diine moom takk sëy la xam ci jàkka ak yooyu. diine xam na contrat. ak xam contrat kon diine nangu na sëy bu ñuy def ay contrat ak yooyu. ci kaw muy tukki te xam ne moom mii du fa yàgg waaye day dem ñëwaat waaye nag mën na faa njaalo te bëggut muy njaalo ngir l'islam protéger ko moo tax mu may ko loolu. mais bu fekkoon tey da nga tukki woo defoo dara nga ne damaa bëgg takk ndaw si fii ak 1 mois ñu divorcé waat déedéet du la nangu loolu ndax loolu da lay dugal ci ak po te l'islam po ma lay bañ. te la dugal ci ak po te l'islam po lay bañ. waaw l'islam po lay bañ. l'islam po lay bañ. waaw l'islam moom bëggul foofu. déedéet. man mi sax bëgguma foofu. l'islam bëggul foofu waaye oustaz. waaw yow foofu noonu kon su ma la dégloo mooy. maanaam ak ku man di wax. waaw ci réew mi. ak li ko wër ak ku man di wax njaaloo dagan na. maanaam amut xam-xam. amut xam-xam. mën na am xam-xam ba pare saytaane mën ko foofu. oustaz ne amul xam-xam rek. man dama bëgg nga ne leen amul ñëw xam-xam ñoom. dama naan la am na xam-xam. waaye la mu wax mbiru saytaane la. oustaz saytaane moo ko dooleel moo tax mu wax loolu. am na koo xam ne tey loo ko laaj ci farate julli mën na la ko wax loo ko laaj ci sunni mën na la ko wax loo ko wax ci yàlla laaj ci yàlla ku rey ni lu mu ci wax mën na la ko wax loo ko laaj ci ku njaal mën na la ca wax waaye nag day toll foo xam day mel ne saytaane day ñëw wax loo ko lu mu bëgg di wax. oustaz xanaa da ngaa ragal oustaz yi wax loolu. man xaw ma sax ki ko wax. waaw léegi doo ne amuñu xam-xam. man su may wax man maa la sant nga ne leen amuñu xam-xam rek. man su may wax du mu wax ci diw sangam nee na dama naan l'islam nee na nangam. waaw da nga naan diw sangam moom li mu wax l'islam bi la jox. ki ñu yaakaar mu ëpp xam-xam ci àdduna bu taxawoon wax loo xam ne l'islam da koo tegg itam dama naan loolu wérul.
waaw waaye su may wax day mel ne damay dàggasante ak kooku. dàggasante woo diine li nga wax rek da nga naan diine li la wax. pour ëllëg moo tax ma rek. xanaa moo recadré nag dama bëgg maanaam yow xam nga dañoo nekk ci réew moo xamante ni. maanaam ku nekk day jóg di fëgg dëndam naan man maa fi man. surtout ci côté diine ji. ak côté kii bi. maaman yi côté maaman yi ku nekk day jóg génn ci internet naan man maa fi man di wax loo xamante ni des fois danaan kenn mënu koo teggi comme si maanaam ñoom li ñu xam ñoom dong xam ci àdduna keneen xamu ko ba naan kenn mënu koo teggi léegi le fait que ñeneen ñoo xamante ni am nañu xam-xam nekk ci suuf pourquoi pas ñuy seetaan jëmm yooyu noonu ñoom ñuy taxaw ci internet bi di wane wu ne mën nañ te fekk ñoom mënuñu di lëre askan wi ci seen man-man parce que askan wi dañoo yomb gëm koo xamante mu ngi ci internet naan mën naa léegi pourquoi pas seen genre kii yow yaa ngi nii tey xam ne kii nii li mu wax nii du noonu léegi ba pare yow nga koy rafetal naan saytaane ko pon doole genre yooyu suba bu waxaatee leneen looy waxaat saytaane ko doole waaw kooku damay bañ ak rii dal ko waaw moo tax Iblis ku amoon xam-xam la ku amoon pouvoir ba mu ram waaye ak rëy moo ko jàppoon ba tax mu ñàkk loola léegi nag loolu laay bañ mu dal ko amul xam-xam bu su ëllëgee xam-xam ba mu yore war ci jëriñ jaami yàlla yi du ko jëriñate waaye su ma ne dafa juum la mu wax waru ko wax mën naa tax bu ëllëgee rectifier ya nga xam ne nii doon nañ ko bàyyi xel ci xam-xam dana xam ne kii ko dafa juumoon te moom nangu na ak juumam na taxaw rectifier parce que man damaa yoro foo xam ne nii suñu maa taxaw di dàggasante ci xam-xam ndax dama am lu ku tedd ki wax Sëñ Tuubaa mu ne képp koo xam ne nii da ngay jàng xam-xam ngir dàggasante sa xam-xam boobu bu ëllëgee yàgg moom dañ la boole ak moom tàbbal la sa war a oustaz dàggasante woo de waaye boo fi kooku kay def loola defee émission ba jum fii nii waaw boo wax fi lu ñëw boo xëyee bala ngaa tëdd bala ngaa ndogu internet bi yëpp yow la ñuy tourné lu leer laa lay wax léegi nag le fait que nit ñi di la tourné bala ñu laa tourné nga tourné sa bopp il faut très vite léegi nag affaire yi mu ngi noonu comme que yow yaa ngi suturaal nit ki naan daa juum ak yooyu dañuy continuer directement suñu beneen point bi rek waaw parce que dinaa la man damay déglu gars yi te li ñuy waxtaane à chaque fois loolu laa lay indil pour ñu mën cee développer gën a leeral nit ñi parce que lépp lu ñu bëgg mu leer fii lay leeral ci Baol Média donc di wax mbokki internet yi képp koo xamante ni bëgg nga participer ci émission bi da ngay woote yaa xam nga joxe sa contribution wala nga laaj say question woote 77 177 43 76 nga mën a participer suñu émission bi nga xamante ni ñu ciy ànd ak Seydina Ousmane ba léegi ñuy ñëwaat ci suñu beneen question bi muy ba tey ci njaalo la ñu nekk mais bokkul bii doomu njaalo la ñuy wax parce que doomu njaalo dañ koo tooñ man je pense dañ koo tooñ man loolu laa jàpp parce que moom ku nekk je pense bu fekkan ni ku nekk mooy tànnal sa bopp fa ngay juddoo ñu bëri kon kenn du doon doomu njaalo man jàpp naa loolu léegi tey ji pourquoi doomu njaalo ñu ne moom ñi ne àjjana lay dem moom ñëpp a yam mën na def comme di nit ñëpp di def ñi ne du doomu njaalo dem àjjana léegi ban leeral nga indi ci diggante boobu version yu bari yooyu nga xam nit ñi ñu ngi koy wax barakallah doomu njaalo tooñul boppam dañ koo tooñ waaw waaye nag bu amee sens ci ndimbalu suñu borom tooñ googu mën na dañ doomu njaalo lan moo tax ñu tooñ ko mooy ñaar ñoo xam ne dañoo dajee wala gisante wala déggante di foyee seen bakkan non gisa oustaz gisa rek moo fa mën a waaw gisa waaw dem ba rapport am ci seen diggante doom juddu sax doom jooju moom la ñuy wax doomu njaalo doomu njaalo bu fekkee ne ëllëg tërbiyut sëriñ bu mat sëriñ su faatu wala si bilaa lëxaraaf la jëm voilà lan mooy lëxaraaf parce que dégg naa ko de wax boobu dégg naa ko lëxaraaf la ñuy wax waaw lëxaraaf waaw lëxaraaf lan mooy lëxaraaf maanaam lëxaraaf te man damaa déggoon man ba nekkee xale man bu ma nit mayaan juróom dafa naan ko yàlla na nga dem àjjana bu déewagut sama koy ñaanal àjjana maam àjjana ak sawara laay dégg ba tey ji moom laay dégg tey ma dégg lëxaraaf leeral ñu lan mooy lëxaraaf dañuy wax ne doomi njaalo yi ñoo fay dem lëxaraaf dañuy wax ne bu ñu la ko misaal dañ mel ni beneen adduna la boo xam ne nii àllaaxira la am maam dañ mel ni beneen adduna boo xam ne àllaaxira la am maam ñoom beneen dund la ñuy dund daal bu ñu demee waaw bu bokkul ak sawara bokkul ak aljana su ma la déggoo loolu mooy laxaraaf waaw léegi nag bu fekkee dafa tërbiyo sëriñ bu mat sëriñ su boobaa suñu borom mën na ko raxas ba mu set ba su faatoo dem aljana sëriñ bu mat sëriñ waaw sëriñ bu mat sëriñ bu ko tërbiyo moom mu tërbiyu sëriñ bu mat sëriñ waaw léegi moom dafa am condition yu dal ci kawam yu bokkul ak yi war a dal ci man ak yi war a dal ci keneen ak keneen waaw yan condition la parce que ni nga waxee nii dafa mel ni moom maam tarbiyu bi da ko war a def priorité yoo xamante ni tey forcément da bu ko deful leneen mën na koo dal te pourtant tarbiyu googu bu ma la dégloo baax ñun ñii sax daf ñoo war waaw tarbiyu ñëpp la war ndax tarbiyu day defar waaw moo tax ñu ne ko bu fekkee ne moom tarbiyu na sëriñ bu mat sëriñ boo léegi suñu borom mën na koo jéggal tabal ko aljana du ko topp dara ndax moom defut bàkkaar dañ ko defal bàkkaar maanaam bàkkaar la buñ ji
bàkkaar la buñ ji léegi nag jigéen ko ji moo tax su màggee bala ko kenn war a jëfandikoo war nañ ko raxas war nañ ko yóbbu ci ndox mu laab moo xam ne moo koy raxas ndox mu laab mooy ban ndox mooy sëriñ ba mot sëriñ moom demul njaalo ji deful dara dañ koo tooñ dañ koo tooñ daal ci gàttal tooñ gañ ko tooñ nag moo tax mu xaw a ñàkk saas ci côté booba xam nga bi émission passe maa ngi lay wax ne la doomu njaalo dañuy wax ne day mën a am wërsëg waaw doon nga ko wax waaw la waral mooy avant ñuy jaxasoo am na fuñ jaar kenn ku ne yaa ngi bigal sa morom di wax ju neex di jënd ay lekk yu neex ngeen di lekk naan yu neex macha allah. ak waxtaan wi dee ci boole waxtaan. waaw di waxtaan yu neex di bigalante kenn ku ci ne ak la ngay wax sa morom. waaw saa yooyu loolu moo tax bu doom sosoo comme yan genre maanaam wax ju neex comme yan genre. moo xam ne yoo xam ne lislaam muy moo koy wax ci média rawatina ci koor nii. waaw. daa am yu garaaw. wax ju neex kay may ma naan do wax ju neex wala. wax ju neex ak wax ju neex dafa am wax yoo xam ne nii. bu caméra bu nee ba dog caméra yi coupé mën naa la ko leer la ba mu leer ci yow. kon xam nga ko bu baax. voilà gars yi kon ñoo ko déggandoo Oustaz xam na ko Oustaz xam na bu baax wax ju baax ju neex yooyu. kon noonu léegi Oustaz. kon moom su ma la dégloo moom. moom du dem àjjana du dem sawara. waaw su waa léegi su jaamul yàlla nag. su jaamul yàlla léegi dina dugg ci perte ma. du dem sawara. suñu borom su boobaa mooy xool foo ko neex mu yóbbu ko. waaye fañ wax ne fa la jëm. fañ wax ne fa la jëm. mooy lëxraaf. maanaam doomi njaaloo. waaw maanaam bu jaamoo yàlla ak bu jaamul yàlla moom lëxraaf la jëm. déedéet bu jaamoo yàlla maanaam sàggante bàyyi boppam noonu bu faatoo. lëxraaf la jëm su fekkee dafa dem ci ku mat a tër bi mu tër bi ko defar ko. ba mu baax aljana la jëm. su fekkee nag dafa jaamur yàlla su fekkee dafa jaamur yàlla. nekk ci càggante ba faatu na wala yéesi belaa ñooy def lu bon fañ jëm foofu la jëm. kon kay nag su ma la dégloo nag Oustaz d'après li ma doon déglu fan yi ci internet muy tourné. day dikkat. mooy kon doomu njaaloo. moog nit ñi ñooyam. bu jaamoo yàlla normal. waaw aljana la jëm. waaw bu jaamul yàlla normal. sawara la jëm fa nit ñi jëm. waaw kon moog nit ñooyam. lii seen wuuti ci nit ñi rek mooy. moom fi mu wuuteeg nit ñi mooy moom bi mu juddoo judd rek laxraaf la war a def. waaw ndax moom amul bàyyi juñ koy askanale. comme loolu am na bàyyi kay. amul bàyyi juñ koy askanale ndax doomi njaalo fi mu doon nii mën nañoo tumaal ne diw sàng mooy bàyyam waaye ndax diw sàng moom rek moo yem ci ndaw sa. boobu question la dama koy bàyyi internet. ndax diw sàng moom rek moo yem ci ndaw sa. en tout cas dañuy wax ne njaalo. Oustaz yàq xel gars yi suñu borom mooy joxe nattu. ku nekk tey bu doon tànn fa muy juddoo yaakaar naa ku nekk fa nga juddoo mooy gën fi moromam di juddoo. waaw man de bu ma doon tànn sama juddu moom mooy loolu. man maa leen nettalal kaa boo xam ne nii ka ko dund moo ko wax sama nit wax ma ko di ma ci laaj xalaat. waaw ba doo tudd ma ne ko du ma la waxal xalaat waaye li lislaam santaane danaa la ko wax ba pare jox lay conseil muy sama xalaat. boo tuddee tur de moom du ma tudd tur. waaw ni wal du ma tudd tur. kooka. mën nga ñamal ci tur bi nag. di ëpp naa def. kooku soo ko tëddee àdduna toj fi Baol Média la. àdduna ñu si suuf. Baol Média moom ñëpp koy bàyyi xel. kooku dafa wax ne dafa am sa ndaw sumu gis. doon bëggante ak moom. bañ a bëggante ak moom te parents yi xamaguñ ko mu dem ba ab ëmb soso si ba ci ab ëmb sosoo ndaw si ñi mu wax yaa mi ne ko diw sànga moom ëmbal waaye moom dafa dem tuumaal keneen. lu tax mu tuumaal ko. merci beaucoup nee naa ma ngay jéem a sàng sutura ka ko ëmbal. ndax kooka xaayu suturaay keneen. waaw ndax kooka da koo bëgg soxna te xañ na bu ko waxee ne moo ko ëmbal duñ ko nangoo may. mu dem tuumaal keneen ca mbëggeel ga ngay wax nag. ci mbëggeel ga. waaw day wax ca mbëggeel ga. waaw ci cadre mbëggeel bi la. waaw comme ni ko xale yi expliqué ak ñëwal. kooka dem tuumaal keneen kam tuumaal yëgutinut ñu dem ba ci biir ñàkk pexe danaan ñàkk pexe la moom itam mu nangu. may ko waaw mu nangu ne moom la ci kaw ñàkk pexe. ñu may ko ba mu demee ba ci biir ñu may ko ndaw sa. oh xanaa bëggu doon kër. kër la bëggoon waaye nee na day teg ndëgg sarax. ndeysaan moom bëggeelam ko dina yàqu de. suñ ko mayee kii boo ëllëgee nee na mu tourné. dem tas dem fële. mu yëg a tas. léegi kooka bañ ko ba ko kee takkee. mu dem dem damaa dañ ko ma fi mu toll nii te explication bi daa xaw a yéex waa ñëwal. ba ko kee takkee dafa dem ba ci biir. la mu bëggoon amut daa bëggoon tas. mënta tas waaw keneen ne ko comme nag xas nga ma tuumaal ba ma takk la wax dëgg yàlla nag man du ma la wàccaat nga dem yeneen. kam tuumaaloon bàyyi doom ji
ne nag léegi moom dafa bëgg dem ci ab sëriñ mu ñaanal ko mu tas sëy ba sëy ba tasee mu takk ndaw sa muy laaj lu ci pourtant jar na de. muy laaj lu ci diine wax ak lu ci xalaat. yow voilà très bien oustaz fi nga daaneel foofu la nag parce que ba tey yaay continué waxe lu ci diine wax oustaz. daa araam. lan moo araam. comme moom njaalo na ba tooñ boppam. man xam nga damay dégg ñu ba tuumaal keneen ñu naan jigéen boo xamee doo ko mën takk. wala loolu doxul waaw loolu lislaam wax. am na nag ñu ko weddi nag. am na ñu weddi ne lislaam loolu compte. waaw rajo kon. ma àggale fii ñëw leeral fii. ay da nga ñëw kay da nga ñëw man kay boo ma xasee junj la rek di nga ñëw. kooka. dafa tooñ boppam. ku jigéen fi mu tooñee boppam mooy dafa joxe loo xam ne moomu ko. ku jigéen ki waaw. ku góor gi itam dafa jël loo xam ne moomu ko. da koy wuti moomale lu moomul. waaw. merci beaucoup. lii tax ma sawar ànd yow. waaw gis nga rajo rek na yéen en tout cas di nga wax tey de. dañ ko moomale lu moomut. mu jël ko def fa lu mu ci wartu def. ba mbir sosoo ci. ndeysaan. mu ne day sàng deru kee wuññi sutur si kee. xawi suturaas keneen. waaw te kee dafa tinut mu tuumaal ko suñ borom nag ci fonk doomu aadama moo tax comme mu ne kee ko trompé rek. kilifa yi itam ne ñoom xamuñ loolu xamuñ taxawaalu léegi dañuy jël kii may ko comme mooy bàyyi doomam. waaw bëgguñ askan wi tasaaroo. waaw comme que xas na ko ëmbal. waaw nañ ko may. waaw te fekk ëmbalu ko. nga xam ne ba may mujj dégganteeg ka ma wax loola nee na ba suñ joomi tey jii yaayi ndaw si xamul ne ndaw si kële mooy baayam xamagu ne maanaam kiñ ko may nekkul bàyyi doom ji. xam nga déedéet. kon waa ji bëri na sutura de. waaw la ma ko conseil. yow. waaw en tant que oustaz mooy conseil. dégg leen ko yéen waa internet. la ma ko conseil mooy. jigéen ñi duñ fi kenn. jigéen ñi bëri nañ. bëri nañ. koo doon conseil bu pare sax. man ku góor ki nga doon conseil ki ëmbal wala ki jiñ ëmb bi wala jigéen gi ñu ëmbal. ku góor ki ëmbal ba pare bëgg a dem tas say ba. ngir jot ci ndaw si waaw. voilà maanaam ki moom doom ji. waaw lay conseil. waaw kooka nag nekkul dama ko considéré te waaye kam wax moo ñëw wax ma ndax xam naa am na kersa wax ma. waaw ñëwal waaw kay. ma ne ko. suñu borom suturaal na ko ba jimmi ba jonni yàlla tey jii seen ay mbokkam xamuñ ne moom moo ëmbal. jàpp na ne kii moo ëmbal. kon bu fa demee di li ci naan maay bàyyi doom ji dana sàggi sagab ndaw sa. ak sag bi ko yàlla sagoon. ñaareel ba dana sàggi. sag ba ko suñu borom sagaloon. ñetteel ba itam dana dugalaat famille bi ci ak jaxasoo. danañ réeroo. waaw ndax danañ taxaw wax ndaw si ne ko yow da ngaa waxoon ne kii mooy bàyyi kii te kii tey ñëw ne ne mooy bàyyi kii léegi lan moo ci am subaa ndaw si kenn du ko gëmati mën naa dem ba lam doon yuutu fii sax mu ñàkk ko. waaw. ndax ni mu doxee ma ne ko. su boobaa na bàyyi kooku di jéem a wuti keneen te xam ne suñu borom moo ko suturaal am na ci doom ndaw si waru koo doon takk na jàpp ne waru koo takk na jàpp ne waru koo takk waaye buy jéem a yuutuwaan ndaw si ab sàkk mën na fi sàgg te boobaa sëy bu du saf dara. sëy bu ñàkkoor. ma ne ko su boobaa itam doom ji si boppam kersa dana ci amaat ndax gannaaw yàlla ñoom ñaar rek ñoo xam muy ku góor ki ak ndaw si ak kiñ tuumaal ñett ñooñu. noonu la dem waaw. léegi yow oustaz ma ne ko. waaw ñëwal. na bàyyi ndaw sa wuti keneen xarit ga nga xam ne moo amoon ci seen diggante bu fekkee amoon na fa. nañ ko sàmm te bu ëllëg. waaw xarit foofu dañ la gérer. maanaam relation. ba fa amoon. déet amatu fa kay oustaz yow nooy conseil. am na fa amatu fa de. ndax li tax mu am fa mooy. li tax mu dem ci kee nangu ne mooy baayam ba bañ may ko mu sëyee ba pare bëgg tasaat soo tasee nag ma mel ni kee xamu ci woon dara daa ñëw ngir takk si ndaw si. yow léegi nga conseillé ko maanaam. ne ko na ko bàyyi te dem wuti leneen. te xarit gi ñu seqoon. bu fekkee ne ma nga fa mën na koo sàmm di conseil ndaw si internaute ñu ngi lay déglu bu baax sax. ndax am na si ñoo xam ne lii dal na leen. waaw. léegi ma ne ko su boobaa. bu mu jéem a yàq sëy ba. bu yàqee sëy ba tam beneen bàkkaar moo ci am ndax dafa fekk sëy bu yàggal daganal ba pare moom bëgg ko séparé. léegi oustaz. lan moo tax conseillé woo ko. maanaam nu mën a def ba xam ne ba doomam. ëllëg bu màggee xam ne kee mooy papaam parce que tamit li gën a métti ci àdduna mënul paase. nga nekk xale juddu. nga juddu ba màgg te mënuñu la wax dëgg-dëgg kan mooy sa papa.
parce que histoire yooyu dama koy gis ci réew mi lu bëree bëri nit di màgg ba dem ba nekk grand te mënul xam réellement kan mooy papam dañ koy papaale kii wala ñu yaayale ko kii pourquoi loolu léegi yow lan moo tax conseillé woo ko pour moom mu xool ban stratégie la war a jaar pour doomam jooju xam ne moom mooy papaam pour ëllëg. kee yaay ja moo ko njëkk a tooñ moo tax daanaka cause yu mel noonu dëgg-dëgg amu ci sens. waaw ndax dafa nekk doomu njaalo ki nga xam ne mooy baayam bu faatu sax du ko doon bu amee alal ndax doomu njaalo la doomu njaalo du doon. waaw mais xam ne kii sama papa la dafa neex de. xam ko waaye xam ci tooñaa ngi neexul. xam nga tey. nañ ko xam nga tey doomu njaalo bi wax nga ko. deful dara waaw dañ koo tooñ. léegi moom. mu xam ne kii mooy papaam. waaw je pense loolu mooy li gën. ndax tamit bu màggee. ñu papaale koo xamante ni papaal parce que des fois da nga fiy gis yenn affaire yu garaaw. des fois da nga gis benn xale nekk ci biir kër. ñu ne ko kii mooy sa papa. ñu dem ba kooku noonu ñu ne ko mooy sa papa da koy mujj di ko tëddee. di ko violé. te mu dem ba xam ne dëgg-dëgg bu doon sama papa du ma tëddee. dëgg-dëgg bu doon sama papa du ma teg na ma tëdd yi mais est-ce que tamit du yoon ñu xamal ko ne ko kee mooy sa papa mu màggaale xam ne kee mooy papaam pour ëllëg fu man di toog dina xam ne xamoon na papaam kii moo nekkoon papaam genre yooyu parce que li ñu koy nëbb ñu bari na trop sage. mais loolu mooy yoon waaye fa mbir ma sosoo moo tax loolu am day jafe. am nëbb gi daal kumpa gi daal moo ko rey. kumpa gi moo ko rey daal oustaz foofu. jaaxal na la. foofu xam nga lan laa fi waxaat. parce que loolu c'est un message boo xamante ni. dañ koy lancer àdduna bi yëpp. parce que liñ koy faral di gis ci réew mi bëri na trop. te loolu bàkkaar mënu koo gën a rëy. comme que yàlla def na. saytaane mën leen. ba ngeen séq dara yow ku góor ki wala yow ku jigéen ki. ngeen am ca doom. ngir yàlla war a suuli. doom ji nga xamante ni am ngeen ko. wax leen ko li nga xamante ni mooy dëgg. maanaam ñoom ñu xam doom ci xam dëgg-dëgg papaam ak yaayam. ngeen xamal ko li nga xamante ni moo fi nekk. pour que ëllëg. du laaj kan mooy papaam. wala ëllëg du dem ba ci biir avenir am. ci biir avenir am. nga naan kii mooy sa papa di yàq boppam. wala nga koy dugal ci yoo xamante ni xamu ko. loolu rafetul en tout cas nañu veillé wàcc suñu doom yi. li yàlla def tudd. ala kulli aali mooy am. dëgg la li yàlla tudd ala kulli aali mooy am. bu leen di nga njaaloowaat wala di nga am fii doom am kii ak doom ala kulli aali dina am. mais le fait que na nga koy am na nga koy leeral sa doom ñi nga xamante ni moo ko jur. kii mooy sa papa kii mooy sa yaay. pour que mu màggaal loolu ba ëllëg duñ ko def feer naan kii sa papa dañ lay nax kee sa papa muy jaxase àddunaam di jaxase avenir yooyu bàkkaar yu bari nit mën nañ koy moytu. vraiment lu am solo la parce que nit ki soo la yàlla nattoo ba nga am doom rek nangu ne kii mooy sa bàyyi doom. très bien très bien. sa doom bu màggee itam xam ne kii mooy bàyyam donte bàyyi tooñaange la. très bien. su ko mënee appliqué ko su ko mënut appliqué itam moo xam ne kii moom mooy bàyyam. moo gën li nga wax nii mu dem ba ëllëg ci biir. mu koy dund gi métti parce que gis nga kaa bu doy waar la. dama koo gis. maanaam dama gis ni dund ko moo tax mu nekk lu grave loo xamante ni à chaque fois. maanaam damay bëgg askan di ci bàyyi xel parce que sa doom ak noo ko mën di amee rek jàppal ne doom la. mais aussi nga wax ko li nga xamante ni moo fi nekk mu xam papaam xam yaayam. pour ëllëg mu màggaale ko ba ëllëg du dem ba ci biir avenir. biir digg àddunaam. ñu koy indi naan kii sabab di jaxase àddunaam parce que loolu tamit beneen bàkkaar la. pour ngan la booy indilaat doom bi. boo koy tegaat. te loolu mën na ñàkk ci àdduna bi. te bëri na fi trop saas. kaa bi dafa doy waar ndax fin ba. maanaam séeréer la boo xam ne nii fin ba. mën na yàq lu bëree bëri sax. waxatuñ ko. fin ba doom ji bu demee ba yaay ji ne ko kii du sa baay. wala problème am ci diggante yaay ji ak baay ji mu ne ko yow kii du sa baay mu ne ko kon mooy sama baay. te mën na ne commencé ne ko yaay yow da nga daa ma fen. très bien parce que mën na ne. waaw léegi nag. gën ba mu joxoon yaay ji day wàññeeku. doom nawle la je pense doom nawle la loolu la ñuy wax. donc sa nawle da nga ko war a wax dëgg gi wax ko li fi nekk. pour que ëllëg mu màggaaleeg moom loolu ba muy sóoraale yu bëree bëri. parce que tamit nit des fois da ngay wax ak ni sa mois la boo xamoon sa juddu. da nga réglé ak genre yooyu mais bu fekkee nit ki da nga ko xamal fi mu juddoo xamal ko moom mooy kan xamal ko ay waajur. yu bëree bëri mën na koy moytu. mën na koy bàyyi xel. Oustaz dañuy continuer ba léegi waaye bala ñuy continuer dañuy joxewaat numéro bi rek. mbokki internet yi képp koo xamante ni bëgg nga participer ci émission bi wala nga bëgg a laaj sa question bu mu mën a doon nga laaj wala nga joxe sa contribution woote 77 177 43 70 wala nga 33 896 14 64 nga mën a dugg suñu émission yi xew ci koor gi nga xam ne saa su nekk ci ànd ak Seydina Ousmane heure bu ñëwee indil leen xam-xam ndax macha allah borom xam-xam la te du ko soxore benn yoon heure bu ñëwee baaxee leen yu bare yoo xamante ni incha allah ci cappaandaw gi tamit di ngeen ko gis ni mu koy defee saa su nekk la koy defee dinañ indi yu garaaw tey Oustaz ñu ñëw tey ci fay faat fay faat dama koy dégg rek mais réellement comprendre ma lan mooy fay faat Oustaz lan mooy fay faat barakallah fay faat su fekkee dégg naa li nga jubloo laaj mooy li ñu wax ne jamono bi ñu toll ci lañ koy def
am ñu ne aljuma ji mujj ci weeru koor am ñu ne aljuma ji ci mujj ji ci topp. fay faat ci weeru koor rek lañ koy def. waaw d'accord. ña ko dëggal wax nañ loolu. ña ko dëggal. waaw. daa am ñu ko dëggal. wérul. fay faat wérul. déedéet. oustaz nag li tax dëgg-dëgg ñu naan fay faat. waaw léegi yow oustaz mooy ki amoon bori julli farata. ñu ne la naafila gi boo ko defee bori julli yi nga amoon suñ borom subhaanahu wa taala ràmpale na la ko. léegi lan moo tax nga ni wérul. loolu kay oustaz farata la. léegi ay naafila la. yow yaa ni wérul. waaw. wala yow ci ñi ne wér na nga bokk. man ci ñi ne wérul laa bokk. yow oustaz Seydina Ousmane moo ne maam fay faat ci ñi ne wérul la bokk. maanaam wérul daal moom la wax moom. waaw point de vue personnellement nee na. wérul. waaw te man maa ngi ko doon laaj pour bëgg koo xam pour def ko. waaw léegi oustaz lan moo tax wérul. merci beaucoup li tax wérul mooy fay faat ak naafili la léegi naafili nag mënut defar farata. maanaam fay faat sunna la. fay faat sunna la. te farata julli moom ku nekk xam na ne juróomi waxtu yi moom farata la. su ma ko sañoon wax sax dama naan la du sunna. waaw ndax sunna mooy li nga xam ne tout le temps da nga ko war di ko def. fay faat mooy naafili yoo xam ne dina la ko digal ne la at mi boo ko ci defee mboolem boori julli yoo xam ne mos nga ko am naafili googa day defar boori julli yi. waaw léegi da nga ne loolu mënta nekk. déedéet. suñu borom xanaa ko daa bëri yërmande léegi ni bëri na yërmande waaye am na yoon wu ñu wax ne la nga jaar ci. yoon mooy bu fekkee ne yoon mooy bu fekkee ne. bëri na ñoo xam ne nii kañ koy tuumaal naan sëñ diw sàng moo wax lii. fay faat daa am kuñ ko moomale. daa am kuñ ko moomale. lépp sëriñ moo ko joxe. waaw am na ñoo xam ne ñu ngi si tudd sëñ Touba am na ñoo xam ne si El Hadj Malick ñenn ñu si ne ak ñi ci tudd est-ce que xam nga ne yow si jëm. maanaam mu ngi bëgg a compliqué nag. bu baax sax. man sax damaa ñàkk rek. exemple bi ma la jox leeral foofu ba mu leer naññ pour gars yi comprendre. merci beaucoup exemple bi ma la jox. yow léegi-léegi da nga jot benn vocal. sa WhatsApp. ñu ne la kii dafa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bari na kay. dañ ne ko da nga koy partagé. da koo partagé wul moo tax mu mel nii. dama koy gis lu bari. léegi ka wax loola kan moo ko wax loola. moo jaaxal ñëpp parce que doxee boppam. déedéet doo dégg kenn yónnee ab audio ne la man damaa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi ci biir gént bi dañ maa waxoon ne naa partagé wax ne nangam ak nangam. comme par exemple defuma ko moo tax lii daal ma. comme par exemple ma ne Seydina Ousmane. waaw moo gént gis yonent bi. waaw nee na lii képp ko partagé. waaw di nga ci daje ngërëmul yonent bi. waaw ku ko partagé wul nag. waaw léegi lii dina la ci dal. waaw léegi ma partagé ma téye ko partagé moo ko la ma dal dama naan Seydina Ousmane xam na ma ko quoi. waaw waaye mais. yaakaar na bokkuñ dégg-dégg. dama ne la dégg naa la de. waaw ak këb ma la dégg. mais oustaz. doo dégg ku ni la. Seydina Ousmane nee na dafa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko génte gis ko. yonent bi ne ko waxal nit ñi kenn ku ci ne xëy sarax lu weex man nag dama ko waxut moo tax ma xëy sama bët patt sama tànk damm sama kanam sensé ma yor kanam ak bàyyi ma. doo dégg ku wax ne lii moo tax waaye da ngay dégg ku naan dafa am ku gént da ngay dégg de. duñ joxe tur exact. déedéet source bu moom dañuy wax fan la jógee dafa am ku gént da ngay dégg. léegi kon su ma la dégloo. waaw fay faat kii. waaw moom nga bëgg a indi moom itam daa am source fu mu jógee mais duñ wax directement fu mu jógee. déedéet ñii dañ naan Sëñ Tuubaa. waaw ñii ne El Hadj Malick. waaw ñii ne Makunta. waaw ak ñenaan. kenn ku ci ne ak ka ngay askanale. léegi léegi mën ngaa dégg ku ne la sax fay faat. léegi oustaz. mën ngaa gis sëriñ bu ko indi waaye bu ko indi la tax dëgg ñu naan fay faat bukkut kooku da lay wax ne la bu julli gi boo ko julli woon man nga am tiyaaba ju toll ni li nga faat ci ay julli. mais du fay ndax waaw. waaw kay benn la. tegtalu ne day réparé julli gi man nga am tiyaaba. dégg oustaz. bu fekkee. waaw maanaam naafila gi boo ko defee. waaw maanaam li nga faat ci ay julli. di nga am tiyaaba ju toll noonu. kon kay mu ngi mel ni fay na julli gi nga perte gi nga julliwul. lee tiyaaba la lee suñu borom dara ko sant nga war koo def julli tiyaaba la mais bukkuñ dafa am lu la suñu borom sant gam la ko def. oustaz bu ñuy julli ñun nga yaakaar lu tax ñuy julli. man julliwuma ngir lenn lu dul li ma ko sama borom subhanahu wa taala sant. utoo ci ay tuyaaba. ut naa ci tiyaaba waaye dama ciy jiital. waaw bu la leeral ne yow yaa ngi julli te yàlla bindul la ci benn tuyaaba di nga julli. dinaa ko julli. foo ko teg. li ma ko sama borom subhanahu wa taala sant ma war koo def. man de moom maa ngi julli waaye moom xam naa ne moom su ma géntoon tëddan gént daan ne moom. maam julli gi zéro la kenn du la bindal dara moom. bu ma waree sport yi damay sport yi ba ñëw. dañ la wax ñun bu ñuy julli oustaz loolu tax ñu julli pour ay tuyaaba ak yooyu ndax suñu borom da ne boo jullee lii boo defee lii ay tuyaaba. loolu moo tax na ñun ñu juum. dañoo réer fi mu toll nii. waaw feeñal ñu léegi. dañoo nekk ci feeñal ñu oustaz nañu gars yi tund woo xam ne dañoo réer ñun. waaw ba pare di dàqante suñu biir. comme
nit ki buy jaamu yàlla wartu jaamu yàlla ngir bëgg a dem aljana waroo itam di jaamu yàlla ngir ragal sawara mbindeef la aljana mbindeef la ah déedéet sawara kay du mbindeef. nit ki da nga war a jaamu yàlla sawara kay oustaz. sawara mbindeef la da nga jaamu yàlla ngir maam yow yemale aljana sawara du. waaw da nga jaamu yàlla ngir yow oustaz. waaw da ngay jaamu yàlla ngir ragal ngir li la ko si borom sant waaye bul jaamu yàlla ngir leneen. la ilaha illallah. oustaz nag wàllu nga de ba dee bay jaamu yàlla. waaw te yow maam fi mu toll da ngaa yemale sawara ak àjjana nii. ah ñoom ñaar ñëpp mbindeef la. ban moo la ci gënal. aljana moom ci gënal. kay léegi nag yow oustaz lan moo tax yow. sama genre gii. maam di dund maam zaahir gi. xam nga yow fi mu toll nii. bu la neexoon tey def sa bind say texte dem di way di concert yooyu. léegi yow nga opté. waaw nekk oustaz. di joxe xam-xam yu am solo macha allah. lan moo tax nga opté loolu yow. li tax ma ëpp ko mooy. nit ki réer. soo ko gindee bu ëllëgee. gindi googu adduna bi da nga ciy am tuyaaba da nga ciy am pay ak suñu borom. waaw bu ëllëgee itam tàbbi aljana gën a tàbbi aljana suñu borom mën na la ca fay. gindi gën ko gindi rek suñu borom mën na la ca defal lu. man foofu laa bëggoon nga ñëw fi tàbbi aljana nga. waaw maam aljana moo tax fi mu toll nii ñun ñu nekk fi ñun ñëpp. waaw waaye dama la wax ne la comme aljana ji. maanaam moo taxoon ñu nekk fi ñun ñëpp. waaw léegi dañuy dikk ci fay faat gi nga bëgg ne. duñ gaaw a génn. loo ci wax ci daal lënd. fay faat gi loo ci wax sax bu ñu dikk ci. fay faat gi. ci la ñuy dikk loo ci wax sax nga ne. ki la koy sant naan lay def ko. non fay faat gi d'abord da nga ne loolu yow. man dama ne wirut. yow oustaz yaa waaw li tax man la wirut mooy ka koy wax loolu laa bëgg nga ni ma ko nag. ka koy wax. teyaa bu ju ci nekk nga ni lu am moo tax mu wax la ko waaye waxu la ne la day réparer bari julli ya nga amoon. gis nga julli li boo ko faatee li feeg fayoo ko xamal ne julli ga nga faatoon fayagoo ko. oustaz man yaa ko ma commencé julli de. ci misaal dund nga ñaar fukki at. nee nga man fukki at yee ci gannaaw julluwuma ko léegi na fasal saa yooyu jullee li fekk fukki at ci kanam saa yooyu jullee fayal juróomi julli soo ko mëntu fay juróomi julli tam nga fay benn julli. ba keroog ngay nooy fay juróomi julli. merci beaucoup nga ne man dund na fukki at yoo xam ne nii. fay faat nekk fi. julluwuma ko juróomi julli oustaz ñëwal ñëwal ci juróomi. da ngay dégg xoolal ci misaal laa la jox xërëmkat yi. dañ lay wax ne mën na laa defal loo xam ne da ngay am alal léegi. yow mënoo ko yow bu fekkee mën nga ko bu ñu wàccee nga defal ma ko rek garaaw wala nga defal loolu moom boo ko defalee DG sax garaaw moo gën pour ñëpp jot. loolu moom gis naa yoon bi waaye nag la tax nga def ko moom. yow bu lijjanti mënu ma ko daal. yow bu lijjanti mënu ma ko ngir ñu bañ maa sonal mënu ma ko. maam yow bu lijjanti maam araam naag araamu tëg yooyu bu lijjanti xam nga loo lijjanti ki la ko def loo yow defar rek. yaa ngi oustaz nag dina lu wax ci loolu ba pare. kooku dafa am lu tax mu koy def bëgg alal la. xanaa ko ma ne képp ko sacrifice rey nga bakkan. sacrifice ci ko def. léegi man mënu maa dagg sama benn baaram nga def baaram. su mën ko def ci lu yomb laa koy def waaye dama naa la mënuma ko. oustaz nag man ma ko man moom fan yii daa bëgg alal ba maa sonn trop. yàlla xam na ne barke Sëriñ Saliou ci lu yomb lañ koy defee. waaw buñ paree ñu waxtaan ci mbokk yi bu leen gis nag maam problème mu loxo waaw ngeen jàpp ne damaa sacrifice sama bopp wala déet dama leen teeral sama bopp am ngeen fi suba ngeen gis sama benn baaraam am cig wala sama xarit gi màggatul nga naan damaa sacrifice déedéet woote leen ci 77 177 43 70 ngeen mën a participer ci émission bi bàyyi leen xel li ma leen wax nag bu leen gis sama loxo dagg wala sama karaw màggatul ngeen naan damaa sacrifice voilà léegi oustaz dañuy ñëw ba tey ci fay faat buñ paree ñu waxtaan ci sacrifice bu paree ñu wax ko ci suuf ci suuf lañ koy waxtaane sax ndax wóoru léegi oustaz fay faat bi waaw nga ne wér waaw nekk na loo xamante ni maanaam ay tuyaaba nga ciy am waaye nekkul luy remplacer julli yi nga xamante ni moom nga ñàkk waaye oustaz tuyaaba joo xamante ni toll na li nga manqué ci ay julli yëpp yoo julliwul presque remplacer na julli de wala waaw tuyaaba la lay jox waaye remplacer julli li tax ma wax ko mooy suñ borom tey bu la waxoon ne boo wooree ba ngoon nit yi woor ba ngoon nga yëkkati benn doomu tàndal ma jox ko am nga tiyaaba ju toll ni wax la tiyaaba ju rëy taxul nga woor maa mën nga am yor ba woor te wooroo am ci tiyaaba ju bëri taxul nga woor waaw nit ki mën naa ñàkk woor def luy maye tiyaaba te su boobaa bis boobu comme noonu la mel rek suñ mag ñi dañoo baaxoon dañuy def ne lépp loo xam ne nii lu baax la dañ lay jox benn yoon boo xam ne boo si jaar dinaan la am nga tiyaaba ju toll nii xoolal naafila yi nga xam ne suñu soxna bi da koy joxe lay jox tiyaaba ju bëri naan la mel nga ko aj mel nga ko woor at mi yëpp mel na ku nangam lu mu wax la ko waaw surtout waaw te loolu ak naafila la léegi nag tiyaaba ju am moo tax ñu lay wax loolu
waaye nekku ne day defar loola. léegi oustaz. damaa am benn mag. moo xam ne moom xam la. baayam. sëriñam da koo gërëmoon. baayam sëriñam da koo gërëmoon. waaw mbokki internet yi maa ngi jégal baax xam naa li may wax ne sax am na ñoo xam ne ni tey danay wax ne waxal tur bi ndax xam nañ kooku. koo xamante ni baayam sëriñam da koo gërëmoon. waaw te kooku dafa nekkoon waliyu kamal sëriñam itam macha allah. baayam moo nekkoon waliyu kamal. waaw sëriñam di macha allah. waaw waaw. mu gërëm ko ba ne ko sa juróom-ñaari jéego. ku ko topp sa yaram araamal na sawara. sa juróom-ñaari jéego ko topp sa yaram araamal na sawara. waaw man kilifa googu. toog naa ak moom. kilifa gan nga ci toogal maam ki sëriñ bi gërëm wala keneen wala sëriñ. doomi ki ñu ko waxoon. doomi ki ñu ko waxoon. waaw doomi ki ñu ko waxoon. mi ngi mel ne tey yow sa waajur wu góor sa baay gërëm ko sa sëriñam gërëm ko. ba ne ko sa juróom-ñaari jéego ku ko topp sa yaram araamal na sawara. man mi ñëw toog ak yow. ma ne sa yaram araamal na sawara. waaw ba ma ñëwee toog ak yow. sa yaram araamal na sawara kon. ba ma ñëwee toog ak yow. waaw doo muy yow sa yaram araamal na sawara. amiin amiin alhamdulilah moo ba ma ñëwee toog ak yow. waaw nga ne ma sama baay day daanañ wax ku topp sa juróom-ñaari jéego. ku topp juróom-ñaari jéegom. sa yaram araamal na sawara. waaye bañ ko koy wax loolu taxut. ndax moom day ginde mu ne bañ ko wax loolu taxut. man la lan moo tax nga ne bañ ko koy wax daa wax ne ku topp juróom-ñaari jéegom sa yaram araamal na sawara waaye nag ku teg tànkam fi mu ko tegoon maanaam nangoo jaar ci yoonu siraatal mustaqim moom foofu la déggee wax ji. est-ce que du foofu la war a dégg sax. foofu la dégg waaw. parce que oustaz. waaye dafa dem ba waa dëkk ba. fa mu cosaanu ñu ñëpp dañ daa wax naan suñ diw sàngam kat man topp naa ay jéegom juróom-ñaari jéegom te sëriñam waxoon na ne ku topp juróom-ñaari jéegom sa yaram araamal na sawara. surtout. waaye man bu ma toogee moom daf maa gindi dama ci jàngatiwaat lu bëri. dane ma sëriñam ba mu koy wax loolu ku jaar fi mu jaar moo tax muy wax waaye nekku ne ku jóg juróom-ñaari jéegom nii rek. xam nga oustaz. dégg-dégg boobu dafa am solo. parce que jamono bi boo xoolee. réew mi dégg-dégg boobu lañ bañ a am lañu ñàkk. parce que des fois da ngay dégg naan. Serigne Touba nee na ku ma yaakaar. boo dee àjjana nga jëm. xam nga des fois da nga koy dégg. te Serigne Touba buy wax ku ko yaakaar boo dee àjjana nga jëm. maanaam ñi sax ci ndigal. bàyyi ay tere ñooñu la wax. mais da ngay nekk ci la neex naan Serigne Touba laa gëm. est-ce que du dégg-dégg boobu tamit jotul ñoom itam ñoom ñu am ko ñoom ñun taalibe yi quoi maam ñu am dégg-dégg boobu xam ne maam bu ñu naan ku yaakaar Serigne Touba boo dee àjjana nga jëm maam ca taalibe bay jëfee ndigal bàyyi tere la ñuy wax. dégg-dégg boobu la ñu war a am. voilà mais boobu dafa mel ni bëreetu fi de. dégg-dégg boobu la ñu war a am. léegi gars yi da nga naan Sëñ Fallou nee na. waaw kuñ tudde Sëñ Fallou juróom-ñaari yoon genre boo deewee àjjana nga jëm. léegi sama genre gi bàyyi di ko xam man bu ma gëjee jaamu yàlla yàgg na ba ma déggee ñu ne Sëñ Fallou nee na képp kuñ ko tuddee. waaw bu deewee àjjana lañ ko jëm. moo papaam ak yaayam. booba laa gëjee jaamu yàlla ba léegi. léegi lan moo tax nit ñi wax loolu. ah Sëñ Fallou ko wax la ñu wax. dañoo wax ne kuñ tuddee aw tur da ngay jël si moom juróom-ñaari jikko. léegi nag xanaa war ngaa jël si Sëñ Fallou ak mën a jaamu yàlla ak mën a dimbalante ak baax ak laabir ak yeneen ak yeneen loolu boo ko amee nooy demee sawara dégg-dégg boobu lañ ci war a am. bokk internet yi xam nañ ne man àjjana laa jëm kon bu ñu soxor nag gars yi ak a ñëw ne 6 jours mais na si ñu fi paaka nag. oui. dugal jaamu yàlla. parce que jaamu yàlla mooy priorité. Serigne Touba mi ñu yaakaar ñun murid yëpp. loolu la gëm. parce que doon la toppee yonent bi. mais aussi yonent bi tamit loolu la ko suñu borom yónni yoon. mu wàcceel ñu ko fii. kon ñun ñëpp. dañ gëm ne yàlla buur mooy benn buur bi. yonent bi moom la yónni. yeneen yi ci des mooy ñi gëm Serigne Touba ñi gëm El Hadji Malick. ñi gëm ñeneen mais nañ jàpp ne yoon bi benn la. nañ jaamu yàlla ñun ñëpp. xam ne jaamu yàlla mooy priorité avant ngay wékku ci kenn. nañ bàyyi wékku bi. ak sëñ bi dee na lii nañ def lii nañ def lii ak gëm sëñ bi pare toog fa nga toog te defaloo dara sëñ bi te naan sëñ bi yooyu nañ ko moytu ak di critiquer waaw ku nekk na gëm li nga gëm bu ko defee suñ borom man ñu defal ndimbal comme que Seydina Ousmane toppewul yàlla ay àjjana ak sawara ñun ñu toppee yàlla àjjana mu yóbbu ñu àjjana jàmm na ñooy léegi ci fay faat ci lañ nekkoon léegi nga tënkoon ci maanaam wérut ba pare nga wax ci képp ku ko def maanaam di nga ci am tuyaaba ju toll ni weeru di nga toll ni maanaam li nga julliwul lépp tuyaaba ju toll noonu ngay am léegi tuyaaba man je pense que bu ñuy julli tuyaaba moo tax ñuy julli léegi nag comme que julli moom nee nañ ci la ñu xamee julli gars yi di leen julli yéen tamit di leen julli te bañ di laaj fay faat julli farata la fay faat sunna la te oustaz nee na bu ci amoon kàddu sax danaan du sunna lan la waaw yaa ngi wax kay du ma wax loolu ngëneel la rek duñu soofa voilà léegi kon ngëneel kon nañu bàyyi xel fay faat waaye oustaz fay faat daa ñu ko war a def ak ñu ko war a def maam ay at yi ko war a def ak at yi ko war a def fay faat moom bu bëgg lu baax rek ku bëgg lu baax rek waaw kon mën ko def waaye nag boo ko ci def dañ ci def te yàlla rek tax ngir te yaaw am saar yoo tere yor tari gis naa ko ni waaye man
xooloo ko. gëstu ma si sax ba xóot nii. ndax li mu nekkul. waaw ndax su ma ko waxoon ne fi mu toll nii am na ñoo xam ne man la ñuy bàyyi xel. farata rek lay wax kii moom sunna da cee sawarut moom farata rek la lay indil macha allah. waaw farata moo mat farata sax nag booy def farata. Oustaz. tey dañ doon waxtaanee lu am solo. ci maanaam mbiru ay jàkka ay juma. ma dégg ñu ne. am na ñoo xamante ni. te man xam nga man juma am boo tuddee ne toj rek. sama fi dina rës. waaw parce que toj moom daa rëy. ma dégg ñu ne am na ñoo xamante ni. war nañoo mën di toj ay juma ak ay jàkka. ñoom diine dagadal na leen ko maanaam diine nangul na leen ñu toj juma wala jàkka. yooyu yan nit la man la ci laa bokk wala. baarakallah laaj bu am solo. boo xam ne nii bëri na jàkk yi ñu toj ak juma ñu jàpp ne ñooña ci loolu ñu sukkandiku du fekk du loola. ñooñu ay jihadiste lañu. jihadiste waaw. réew mi daa am jihadiste oustaz. ñooña. ci réew mi de réew yi nga koy gis. damay laaj suñu réew mi gis nañ ko fi temps yi ci ginnaaw. Touba gi gis nañ ko fi temps yi ci ginnaaw. Touba gis nga ko yow. gis naa Touba temps yi ci ginnaaw. gis nga ko yow juma oustaz baal ma yeggale. déedéet jihaad yi gis nga. jihaad yi gisuma ko de juma ñu toj laa la wax. waaw. ay tey de oustaz man la bëgg a képp li ma dafa leen de. oustaz man lay dugal. oustaz man dama bëgg kuy wax dara. non tey man nga bëgg a képp waaye du jàll. oustaz fan yii ñu génn temps yi ñu génn. waaw am na benn oto xaw ma état leen yoon noonu xaw ma. waaw man gis naa. man naa am ay jihaad si nekk ci ne ma carañ la nag. waaw mën na am ñu ne. mais man gis naa ñuy toj juma. te yow damaa dégg léegi nga ne. maanaam des fois da ngay ñuy toj juma nga jàpp ne ñun daf leen a war fekk ay jihaad si ñoo ci rax. léegi leeralal yow maam ñan ñoo war toj juma bu ko defee ma doog di mën a interpréter foofu ci li nga wax. baarakallah ki sañ a toj juma wala jàkka wala ñi sañ a toj juma wala jàkk ci jamono bu leen neex moo xam jamonoy koor la moo xam beneen jamono la. ku ci mel ni Modou Diop Thiat moom am na benn bayal bu yaatu. am terrain quoi. terrain bu yaatu. moo xam da ko am Mbàkke am ko Touba am ko Ndar. ba mu ko amee ba pare terrain bu balde. waaw terrain bu balde. terrain bu yaatu rek. terrain maam ab kër. kër gu yaatu. ay bayal yoo xam ne am na ko. bayal waaw. foo xam ne moo ko moom léegi Modou Diop Thiat dem na Maroc. Maroc waaw. am na fa 2 mois wala 3 mois. États-Unis nag yow tam nag. Modou Diop Thiat maanaam dama ko yéene mu dund. non man damaa gis yow Modou Diop Thiat heure booy jël ci exemple doo jël ci moom bu neex dinaa leen jaxase de doo jël ci moom bu neex mais yow. waaw da nga jël ci moom yu suufee yeeg yu kii yi. waaw dama xam ne baax na dama xam ne Modou Diop Thiat bu demoon Maroc tey bu ñëwee ak yokkute la waaye du doon. États-Unis kay yokkute fa la gën a gaaw. États-Unis xam nga. loolu dafa sori. macha allah baax na sori na waaye su ma nee Maroc danañ xam ni tam ne moo États-Unis daanaka soriwuñ ci demeen. sori nañ waxal ci demeen. ñëwal ci ndax da nga gis ko dem Maroc ka dem États-Unis. Oustaz jihadiste ñoo wax dama bëgg mu leer ñëwal ci ñu war a toj jumaa. mel ni Modou Diop Thiat tey dem États-Unis ñëw fekk barab boo xam ne amoon nañ ko moom ko fa bàyyee mu ñëw fekk ñu tabax fa juma wala jàkk te tàgguwuñ ko ñoo ko defuñ ko ci ndigalam te moom barab bi soxla na ko te mënu leen ko may su boobaa lislaam may na ko mu toj ko. jàkk wala juma lu ñu ci tabax lislaam may na ko mu toj ko te benn bàkkaar du ko ci topp ndax dañ koo tooñ dañoo jël alalam. xanaa islam fa terewul tooñ fayu kuñ tooñ nga fayu islam terew ko. lislaam bu fekkee ne mën ngaa muñ nga muñ boo mëntu muñ nga fayu. loolu li lislaam wax. waaw soo mënee muñ. yërmandeem xanaa ñëwut foofu de kon. ah kay waaye fayu ga muñ ko fi ñu toll nii mënut a paase nga teg nit ñi ci yoon. dem police. déedéet yow tukki nga ñëw comme tudduñ police rek ci lee lañ tudd rek naa yem fee comme moom dem na tukki ñëw fekk ñu tabax juma wala jàkk ñoo war a toj juma. moom bu ñëwee mën na koo toj. léegi du ci am benn bàkkaar. du ci am benn bàkkaar ndax ñoom nee nañ néegub yàlla la ñu tabax. te néegub yàlla ku koy tabax itam da nga ko war a tabax fu légal foo xam ne ñi ko fay tabax ñoo ko moom wala ka koy tabax moo la jox autorisé ne leen tabax leen si màkkaan mi maa ko moom. su ma la dégloo. waaye buñ ko tabaxoon ba àgg ñoo fay jaamu yàlla itam. jaamu yàlla ni ma yàlla baal waaye nag da di see wér ndax ci ak tooñaa ngi ci lañ ko teg. dina di see wér ndax jaay doole foo xar ñi. wala ak tooñ. su ma la dégloo mooy képp koo xamante ni. maanaam da nga am sa bayaal bu yaatu. bayaal bu yaatu. nga dëddu maanaam nga wane ginnaaw. nga dem feneen waxuma nga génn àdduna. nga wane ginnaaw. dem ñu liggéey fa jumaa ci sa ginnaaw. te yëgluñu ci yow. amuñu ci autorisation boo ñëwee am nga droit toj ko. loolu diine du la jox dara. déedéet dala ciy félicité. waaw voilà kon diine dala ciy félicité kon ñooñu rek ñoo war a toj jumaa maanaam
ñi ñuy liggéey seen bayal te yëglu ñu leen kese ñu war a toj juma waaw ci ñi ma xam amul keneen ci ñi ma xam ci ñi nga xam waaw amul keneen ku mu waraat tamit déedéet ci ñi ma xam ñooñu rek la xalaatuwaat keneen bu fekkee ne ci ñi ma xam daal ñooñu la déggaatoo kenn waaw mosoo dégg kenn déedéet buñ ci boole voilà léegi kon waaw. ñu dikkaat ba tey waaw. comme ñu joxe numéro bu ko defee ñu continuer waat ci question yi ba tey képp ku bëgg a participer ci émission bi yaa xam da ngay woote pour joxe sa contribution wala nga laaj question woote 77 177 43 70 oustaz dañu ñëwaat ba tey ci comme ni ma koy waxee rek ñun bëri nañu ay question tey lool te xam naa temps bi presque duñu ko may mais dañuy profiter rek di ñëwaat parce que oustaz comme niñ ko waxee ci jumaa yi ak jàkka yi léegi nii am na ñoo xamante ni mën nañoo toj jumaa ak jàkka te dara du leen ci war diine du leen jox dara te gis naa fan yi ñu fa yoon toj te ne nga yow kurut kooku ñeneen ñu toj jihadiste yi raax nañ ci kon maanaam ay jihadiste ñoo doon toj jumaa yi nekkañ ci Touba ci la oustaz wax yaa ko wax de waaw bu fekkee dugg ci yoon daal yaa ne daal ki war a waaw yow yaa ne képp koo xamante toj nga jumaa te maanaam tabaxuñ ko sa bayal maanaam ñàkk laa tàggu tabax ko sa ginnaaw boo ñëwee am nga droit toj waaw lu dul loolu keneen ku toj juma peut-être ay jihadiste ñoo ci rax yaa wax loolu maa wax loolu te nag fan yi Touba temps yi ci ginnaaw gis naa ñuy toj juma yi maa wax loolu kon ñoom am na jihadiste bu fekkee teguñ ko foofu daal ay jihadiste lañ laa lañu mën a jàppee man oustaz yaa ni ñooñu ay jihadiste neel waaw rek suñ ko tegul fóor ay jihadiste la jàppee foofu ñu koy teg ñoom ñu koy toj kay ñi ñu ngi dëkk Dakar yor seen ay tracteur ay seen caterpillar ñëw di toj ñooñu kay oustaz amuñu suuf Touba nag Touba moom suuf si suufa Sëñ Touba la wala amuñ droit toj bi moom kon léegi la bëgg ay jihadiste la ñaata loon wala ñu ngi ko bu ma leen mënoon wax leneen lu raw loolu sax dana ko wax waxoo ko nag waxoo sax jihadiste dëgg maa bëgg a dugal waxoo de kon gars yi ñoo ko déggandoo oustaz noonu la ko leerale ba mu leer na ne émission bi moom nii la lépp dafay leer pour ñi nga xamante ni jànguñu comme sama genre gi ñu xam ko ñu tekki ko ci olof maanaam ñu dégg lépp xam ni mu demee tasaare ko Wesar ci Baol Média rek lay amee saa su nekk mooy yi xew ci koor gi à partir de 14h lay am ngeen koy ànd ak El Hadji Fallou Fall ak Seydina Ousmane Seydina Ousmane ba tey ñu continuer ci li nga xamante ni mooy question yi ñu ne ray nit maanaam dagan na ci kan loolu laa laaj nga ma koy laaj ray nit dagan na léegi oustaz ray nit dagan na maanaam te diine du la ci topp dara de léegi ana kan moo war a ray nit ba diine du ko topp dara diine moom kon diine est-ce que seetaan foofu tamit suñu borom ku teral doomu aadama la waaw ba ñu ray nit te du wax dara kay am na ko mën a ray nit te dara du ko ci topp loolu tuyaa ba sax moo ko ci topp tuyaa baa ko ci topp waaw tuyaa bu mel ne moo ko ci topp non diine tàngewul noonu de oustaz diine moom méttéwul sévère wul tuyaa bu moo ko ci mujj topp kooku mooy kan mooy ki nga xam ne nii xaadir la xaadir waaw bu ñu wax xaadir mooy ki nga xam ne mooy àtte xaadir waaw xaadir mooy kan xaadir mooy ki nga xam ne nii mooy àtte maanaam tey bu fekkoon ne dafa am ko def benn sanction boo xam ne lislaam raylu na ko wala ñu war koy dóor kooku la ñu woo moom mooy dóor kat waaw mooy borom xam-xam bu mag bi waaw léegi kookuy dóor oustaz waaw moom lan moo ko war kooku dañ ko faa teg lislaam moo ko fa teg bu ñu lislaam moo ko fa teg mooy lislaam dafa am ñu mu encadré borom xam-xam yoo xam ne dañuy tànn kenn ko kii borom xam-xam la kii ku maando la kii itam lu ko lislaam sant lay def du def lu ko lislaam santul dana am question yu bay laaj ci même question bi pour mu toj foofu leer nañ pour ñi nga xam ne dañuy déglu comprendre oustaz ana kan lañu war a ray kooku ana kooku ban jëf-jëf la war a def bañ war koo rey kooku mooy ki nga xam ne dafa murtat maanaam dafa weddi julli maanaam du julli kat dafa weddi julli am na ko xam ne du julli waaye weddi du julli waaye nangu na ni julli am na waaye da ko defut kii ne moom daa weddi ne julli lu war la ba pare daa maam waaw waxaat ko ñëwaatal affaire daa mel ni damaa riir de kii ab jullit la nangu na ne julli lu war la waaye moom daa nangutu julli kooku moo def man kooku dafa murtat moom la ñu war a rey kii ab jullit la moom dafa weddi ne julli lu am la ab jullit la ba pare weddi ne julli lu war am la waaw kii di jullit xam ne julli war naa am ba pare moom da koo defut waaw kii xam ne jullit la moom ba xam ne dañoo xam ne ba pare dàq julli na julli waru waaw ñoom ñaar lu seen différence kii moom nangu na ko waaye da ko nangu def xam na ne julli lu war la waaye da ko nanguwul rek ñoo ñaar ñooyam am nañu wuute kan lañu war a rek ki nga xam ne dafa weddi julli maanaam ki nga xamante ni moom jullit la waaye dafa weddi julli julli amul waaw dafa weddi julli kooku moom dañ koy rey waaw kooku est-ce que daa xamul kooku ab yéefar lañ ko jàppee non peut-être mën naa bañ a xam waaw dafa weddi pour man waaw ki ñu war a rey so dama am benn xarit bu jàngal xuraan
waaw turam bee sell moo tax mënu ma ko tudd mais dafa jàng alxuraan te moom ndeysaan dafa jàng alxuraan bu la teelee fii alxuraan da ngay yéemu mais moom dafa lànk xam sarti julli xam ni ñu jullee mais dafa lànk ni di julli kooku la ñu war a rey oustaz kooku war nañ ko rey waaye moo kii bukkuñ aw yoon wi leen reyee mu sant wu raar muy baar wóor na ak am xam-xam li mel ni ak am xam-xam mais oustaz waaw kooku du julli kooku la ñu war a rey nag kooku moom bu ñu koy rey dafa am nañ ko yoon wi war a jaar mais war nañ ko rey waaw léegi expliquer ñaar yi kooku dama bëgg mbokk ñu war a rey pour mu xam ne moom diine da ko rey li muy am xam-xam ki nga xam ne ab jullit la moom xam na ne jullit lu am na waaye da ko weddi kooku ab yéeféer lañ koy jàppee dañ koy rey te buñ koy rey dañ koy rey ca jaasi lislaam jaasi lislaam buñ ko wax mooy ki nga xam ne li ma la waxoon ne xaadir ji ki nga xam ne moo fi nekk lislaam buñ ko rey dañ koy rey ngir lislaam kii kat ab julli la xam ne julli wala waaye da ko weddi kooku dañ koy rey suñ ko reyee duñ ko sang duñ ko jullee sax duñ ko sang duñ ko jullee kooku dañ koy jàppee ab yéeféer dañ koy rey sànni waaw ko dañ ko suul ngir wormaal ko ngir lim nekk doomu aadama waaw buñ koy wormaal kay oustaz nag dañ ko muur rek sang ko duñ ko sang kon ngay wormaal jullee sax duñ ko def te kooku ab jullit waaye daa weddi moo tax loolu maam ma leeral internet yi maam ki nga xamante ni waaw moom ab jullit la ba pare dàq julli ne julli maanaam daganut moom julli du yoon waaw kooku dañ ko war a rey jaas yi lislaam maam buñ koy rey dañ ko war a rey ba pare bañ koo sang bañ koo jullee gas rek suul pour suul daal moom noonu lañ ko war a def keneen ki nga xamante nii maam moom daa am xam-xam maam jàng ba xam ne julli lu dagan la waaye mu du julli kooku nuñ koy def kooku bu julli jotee dañ koy digal ne ko demal julli kat lu war la man digal naa ko de kooku moom nee naa ko yow deel julli man wax naa ko sama baat ci kaw macha Allah yow wàcce nga kon voilà moom moo des waaw suñ ko digalee julli mu bañ dañuy bàyyi ba waxtu wa jegewaat ci misaal ñu ni takkusaan mi ngi waaj jot heure bi dañ ko digal julli bàyyi ko su demee ba nga xam ne nii 4 heures jot na diw sànga dama julli ab julli nga da nga war a julli mu bañ waxtu wa jegewaat ñu soññat ko dama julli mu bañ bu ndee ba nga xam ne waxtu tàbbi na nag soo boobaa dañ koy rey gëtën suñ ko reyee rendi juróomi waxtu yi jàll te julliwu ci benn wala maanaam bu ñu xasee xam ne kii moom du julli rek su waxtu moo xam tisbaar dañ ko waajal moo xam takkusaan moo xam timis dañu bàyyi ba waxtu dëgmal waxtu nga xam ne moo nekk suñ kanam waaw di ko soññe ba waxtoo jege bu nee ba waxtoo jot nag te ko moom nangutu julli ñu rey ko rey gu am moom tam buñ ko reyee nuñ koy def moom tam suñ ko reyee danañ ko jullee danañ ko sang danañ ko sang jullee waaye su boobaa buñ ko reyee ka koy jullee imam day génn rek gis fee kenn ci mbedd kaa jullee kii moo xam ku xam dara la moo xam ko xam dara la moo xam xamul dara borom xam-xam kenn mënu ko rayee noonu te nga góorgóorlu waaw moo xam kooku xam na dara xamul dara kaa jullee kii lu mu tari baax na lu mu jàng baax na oustaz diine kafe wut julleem ji de déedéet diine moom boo ci nekk du la force diine bu julleem gi la kafe wut moom duñ ci force kenn comme que nag kafe wut julleem gi comme que nag kafe wut julleem gi ñun ñii di taqale di julli di julli ngir yàlla julli nañu ko jéemal même buñ mënta matali lépp nañu nangul julli ngir yàlla moo tax man la julli ki koy def bu mu ci sukkandiku ngir aljana wala sawara parce que bu fekkee rek ne damay julli sama julli gi ci laa yaakaar aljana sa julli gi buñ la fay yore da ngay perte doo am aljana perte la c'est waaw oustaz léegi ba tey jëduñu ko fi de léegi xam fu ñu ñëw xam nga da nga wax ñaari yoon ay rey waaw léegi kan moo war a rey man na maa rey wala yow war ngaa rey wala kan moo war a rey dëgg maam yan matukaay nga war a am ba man di rey yow rey moom mën naa ne jamono bii gisuma ku ko fa war a def ci réew déedéet ndax li tax ma ne la gisuma ko mooy ñun ñi nga xam ne ñoo jiite lislaam ji na ma yàlla jigal dañoo sàggan càggante goo xam ne nii li ñu yàlla sant ñu war koy def Oustaz li nga ëpp na lu ma ta wax la dama wax alxaqu ji rek dëgg ji Oustaz gaa ngi lay déglu de moo tax ma koy wax su ma leeroon ne kenn déglu ma kenn seetaanu ma li may wax du dem fenn Oustaz yoroo ay gardien de yàlla lay xool yàlla du la garde foofu de gaa yi Oustaz waxaatal gis nga dëgg boo koy wax waxaatal li nga waxaatal nga ne nit ki booy wax nga ne bul wax jaasi maam ñu wax ko war a ray fi mu toll nii boo xoolee ci réew mi gisuma ko fi amu fi déedéet léegi lan moo tax lu mel ni Touba gi bu fekkoon dañoo orienté wu ñu ne ñun organisé wu quoi organisé waaw ñun kat l'islam ci lañ nekk l'islam dafa wax ne ku rey nit tey ko sa pay moo di sawara waaye nag képp koo xam ne rey nga ne dañ laa war a rey
ku jam ni dañ laa war a jam xool nam jam-jam ba toll ñu def ko noonu bu fekkee ne loolu defuñ ko dañoo wàcc suñu yoon. mais Oustaz loolu est-ce que mën nañ koo def parce que jamono ji mën nañ koo def yoon dafa maam yoon. justice maam dafay nekk ba tey jii. nit bu la jamee nga jam ko. bu la rayee nga ray ko dañ lay mujjee porter plainte ñi nga xamante ne tey ñooy kii xam nga tey bu rayee nga ray ko kooku est-ce que duñ porter plainte ki ko ray. ki raywaat yoon kan moo ko taxawal. yoon kan moo ko créé. non yoon moom ñun ñoo ko créé ñun réew mi. léegi ku ñu ko sant. léegi yàlla moo ñu ko dégg. kopp doole. ah Oustaz des fois yoon am doole ci réew mi de. mais xam nga dañuy wax ne dëgg lum kawe yàgg lum suuf yàgg day jóg jëm kaw. xam nga lu tax ma wax la ko Oustaz. waaw yoon tax moom doole néew ma nag moo ëpp doole yàlla. li tax moom doole. tey jii mën ngay défendre diine ji. waaw ci kaw défendre gi ñu koy défendre ñu jàppale tëj la. te du ko ji fenn. su boobaa parce que dama bañ a génne son bi mais. boo xoolee fan yii nii ñu nekk temps yi. am na ci lu toll ni ay 15 sëriñu daara yoo xamante ni tey ñu ngi ci prison bi ñu denc leen. te boo xoolee ñoom ñëpp presque ñu ngi ci côté Touba bi lañ dëkk. ay Diourbel noonu boo leen xoolee. damay bañ a génne audio bi son bi di ñëw mais bëri na fi. donc loolu yëpp te ñooñu diine lañ doon xeexal ba pare aussi tey ñu denc leen te mujjul fenn dañ leen di téye ba seen àpp génn jot ñu génn kon ça veut dire que maanaam yoon moom ak suñu borom moom boo fi duggee daanaka gars yi yoon lañ gën respecté que suñu borom. waaw xam nga léegi ki war a rey ki war a rey. waaw yow dégg naa la léegi nga ne ki war a rey. dëgg-dëgg boo xoolee amatut ci réew mi. waaw gisuma ko. gisatoo ko ci réew mi waaw gisatoo ko ci réew mi. waaw léegi lan moo tax yan critère la ki war a rey am ba yow gisatoo critères yooyu ci réew mi. maanaam su mën la gisuma ki war a rey. mooy yoon wa ñu war a jaar pour rey dañ koo wàcc ci côté. buñ doon rey nekku ni suñu daara ñoo taxaw rek organiser loolu waaye ñu mel ni liñ ni ma la ko mën a waxee mooy ñi nga xam njiitu tarax yi lañ ñoom ñoo war a daje seen biir waxtaan ne léegi nag dañoo bëgg li ñu suñu borom subhanahu wa taala sant ñu appliqué ko. comme sëñ Muntaxa. waaw wala waxoo sëñ Muntaxa. comme ñu mel ne sëñ Muntaxa. ak kan sëñ kan si. comme ñu mel ne sëñ Xalifa Tidiane comme ñu mel ne Xalifa Laayane comme ñu mel ne ñooñu ñëpp. sëñ Mansour si wala. waaw njiitu tarax yi rek. waaw ñoom ñoo war a daje. suñ dajee nag ne l'islam dafa am lu ñu war a lu ñu sant. lii la ñu bëgg appliqué bu ñu waxtaanee ba jubóo ko ñu woo état mu ñëw ñu ne ko dafa am lu ñu l'islam sant te ñun ay jullit lañ lii la ñu bëgg appliqué su boobaa état laaj lan la mu ne ko lii ak lii état jéem a ànd ak ñoom loola. bu ko l'islam nangu it état nangu itam ñoom dañ ko war a taxawal jéem a def loola su boobaa danañ am doole yoo xam ne nii nekkul ni état day am sañ-sañu ku rey nit mu ñu jàppale rey la. waaye su boobaa kuy rey nit la dañuy xam ne kii ma ngay rey nit te rey gam koy rey lislaam moo ko sant. rey gam koy rey lislaam moo ko sant. Touba gii daaw parce que daaw xaw ma daaw jéeg am na koo xam ne dafa def loo xam ne lislaam da ko war a dul ay yar dafa njaalo bam njaaloo dafa dem ci jàkk ja ñi sant jàkk gedd yi ñi sant Buso ñu dóor ko waaw. Oustaz ba tey sama question bi nag maa tontuwul de. kooku dañ ko dóor te kooku gisoo état lu wax ko dara ndax kooku dafa xam ne ñee ña ngay attewoo sariya léegi nag bu fekkee ne ñun attewuñu sariya nga bëgg xëy ne damay attewoo sariya te jaaroo fa nga war a jaar waa état da lay jàpp ndax état da jàpp ne moom moo fi nekkal ñëpp. xam nga Oustaz. tey ki lay déglu. waaw bu déggee nga ne. maanaam pour ku toog maanaam ku def loolu ñu rey la. loolu maanaam yombatut ci réew gisatoo ko ci réew mi. waaw ñoom ñu koy déglu te leeraloo la ñoom dinañ ne ah kii li muy wax fu mu ko teg. xam nga lu ma bëgg. maanaam yow nga xamal askan bi. waaw maanaam yan critère maanaam yan jikko. waaw ki war a rey yan jikko la war a yor pour mën di rey. ki war rey war naa nekk ku am xam-xam war naa nekk ku maandu war naa nekk ku xam li yàlla wax ci ki ñu war a rey. yow xam nga ko. waaw xam nga li yàlla wax ci ki war a rey. ki war xam naa ko bu baax. matale nga maanaam pour mën a rey yow. jàpp naa ne matale naa ko. kon kay am na fi Seydina Ousmane moom. waaye taxul mu mën ko mën naa rey esbar moom mi may wax kon. waaye taxul mu mën ko. la ma mënoo ko. ndax du ma dem ci esbar ne ko jàpp ko ne ko dama la rey. man kay mën naa la ko indi bu fekkee rey rek kay moom garaawul parce que man xam naa ne boo ko rey dafay gën a yàqu rek ndax dama fi gën a yàqu jaamu yàlla boo ko def loo fi gën di yàgg day gën di fi ñu toll nii. léegi Oustaz. waaw kooku bu ñu doon ko rey dañ koy gët nal naan ko waxtu jot julli nangam ba bañ julli ba dem ba waxtu jot ñu door ko rey te buñ ko rey itam nekk du man dong maa ko rey. Oustaz yow li ma jaaxal ci yow mooy. waaw question bi da nga koo ñemewul. waaye comme que dañoo nekk ci cappaandaw yi. waaw dañuy tuuti ci internet bi fan yi li fi xew. Oustaz foofu dama la fi may benn 2 minutes boo xamante ni yow da nga fiy dikk. def ci taxaw seetlu. ndax boo xoolee internet bi fan yi ku woor ko nekk du fi ñemee dugg. ndax day yàq koor xam naa ne xalaat naa loolu boobu. man personnel man boog du ma ci dugg bu ma wooree. parce que xam naa ne day yàq koor léegi Oustaz loo ci
ban taxaw seetlu nga def ci internet parce que da ngay liggéey ci internet ak koor gi en tant que oustaz. internet dafa nekk jumtukaay boo xam ne nii dafa gaaw ci tas information. oustaz may naa la 2 minutes yoo xam ne dama koy profité résumé ba lépp. waaw dafa gaaw ci tas information. te nit ki itam kii def war na xam li muy def. lan mooy jeexantale après. li may wax ni man après wala li may def ni après. nit ki war na mën a moytandiku su nekk ab jullit war naa bàyyi xel na dara sëñ Fallou mi waruma ko yàq. moo xam damaa toog ci ruq jël sama wax audio wax sànni wala dama ko filmer ba pare dem wax ay wax montage ko wala dama ko filmer mooy wax ba pare ma dem jël benn soo am na ma ko réparé ba mel ni moom mooy wax ma partagé ko ku gis jàppale moom la di yàq ab dërëm loolu kenn ku ci da ko war a moytandiku. nit ki war naa moytandiku di film. Oustaz loolu bu dee dëgg nag. su dee dëgg loolu moom la concerné moom moo ko def. dina nanguwul maanaam bu dee dëgg sax nga def ko nga partagé ko yow. déedéet. dina nangu ko dafa bëgg kuy suturaal nit. la moo tax suñu borom nee na ku suturaal. la moo tax sañ galas ñu partagé naa fi laam gi. waaw loolu baax la. léegi kay wax li mu wax lan moo tax ñu partagé ko nga ne baaxul. bokkuñ ndax luy yàq la te ëllëg bu ko gisee yeddaa nga mën a ko ci fekk. bëgg gars yi comprendre rek gars yi yéen ñi teewul comme ni nga ko waxee noonu la. léegi maanaam ci vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy def. ñu tuddee ko ay lomotif. ñu koy publier ci internet bi. ku nekk di ko gis lan la ci diine wax. lomotif lan la ci wolof. lomotif. maanaam vidéo Oustaz barki yàlla mooy vidéo. wax ko ci wolof. maanaam mooy nga summi say rek ba mu set. mu summi. maanaam garaaw mu summi mu mën naa ko nga mu summi mën naa ko sama garaaw ndax xam naa ne. xam nga summi ak ma summi ak mu. quelle conjugaison voilà mu summi maanaam quelle conjugaison léegi nit summi. waaw yaramam. waaw filmer ko. ñu dugal ko ci internet bi. lan la ci diine wax. kooku soo ko gisee xoolal nam toll nga jàppee ko noonu. déedéet diine laa wax. diine dafa wax ne kooku mel na gisoo ko. suturaal ko bañ a gis. woo ko de boo gisee fi may waxee mooy boo ko gisee. bul jël de partage soo ko gisee te nga mën koo jot. xam ko woo ko nga coché ko teg ko ci yoon li nga bëgg nekk lislaam santaane ko te lii nekkul luy rafetal sab der soo ko mënee moytandiku moo gën ci yow ëllëg da ngaa war a am ay doom da ngaa war a am ay sët bu ëllëgee bu ne leen seen baay wala seen maam moo doon def lii danañ ci am yeddaange. soo dañ koy à suivre la ñu def point boobu muy point inter incha allah suba dañ ciy dellusiwaat ngeen ci ànd ak yi xew ci koor gi yi xew ak koor gi. ngeen ci ànd ak El Hadj Fallou Fall ak Seydina Ousmane. muy ñëw saa su nekk ak yéen di ànd ak yéen ci émission bi ci waxtaan bu am solo bi nga xamante ni. da ko fi indi saa su nekk di xam-xamu kese. ñu leen di présenté waat produit yi wala ñoo dugg ci naafila bis bi. wala mu leen koy jox ñu daal di dugg ci ñu présenté leen produit yi comme ni ñu leen ko présenté woon ci njëlbeen gi. kon mu ngi noonu képp koo xamante ni soxla nga produit yi rek da ngay daal di dem ci seen YouTube bi mu ngi tudd Khelcom xéewal. Khelcom xéewal. moom la seen bi tudd bu fekkee tamit da nga ko cee soxla da nga koy woo ci 77 861 53 25 wala nga woo 77 913 86 nga jot ko mën a jot ci produit yi pour nga dem wala nga dem seen boutique ndax affaire yi kat c'est partout dans le monde ndax oustaz moo foofu kon yéen a ngi koy déggandoo produit yaa ngi noonu macha allah wér-gu-yaram dafa bokk ci dund kon dem leen faju ji waaye itam ngeen dem ci cabine Khelcom xéewal Seydina Ousmane bala ñuy def dara. léegi da ngay tàggatoo boo tàggatoo pare nga dugal naa fi léegi après ñu daal di def ñaan ba beneen yoon. baarakallah jërëjëf santaan ñëpp la gërëm ñëpp ci bàyyi xel bi waxtu ne saa su ne di wax ne waxtaan wi di si jublu ne ci borom bi la subhanahu wa taala. waaw sax tey loo indil gars yi sax bu d'abord bala ngaa ñaan am na loolu daa indil de. yóbbulu bis bi. waaw tey lu ñu bëgg ma indil leen ko. xaar ma woon parce que oustaz